مجزياً أبداً عنا محمداً المختار في الأقدام. وصلياً يا إلهي واجزياً أبداً عنا محمداً المختار في القدم. وصلياً يا إلهي واجزياً أبداً عنا محمدنا المختار في القدم. وصلياً يا إلهي واجزياً أبداً عنا محمدنا المختار في القدم. وصلياً يا إلهي واجزياً أبداً عنا محمدنا المختار في القدم. وصلياً يا إلهي واجزياً أبداً عنا محمدنا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. هم الصلاة والتسليم يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وآلي المهتدين الخيرة الكرماء المتنيسرة المختار والقدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. ما أرعد الرعد والورقاء تنحب من هديلها وجرى دمع من القلم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم. وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبدا من نوره نور النبي العالم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. إن العوالم عاليا وسافلها أشعة طلعت من أفضل النسم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وأعلم الله هادينا نبوته وكان آدم بين النفس والنسم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم. عيون الأرواح من نور الهدى انبجست فإنه الجنس الأعلى معدن السطم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم. وخلق الأخلاق بعث الأنبياء لظهوره مقدمة فاعلم ولا تنم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم. في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا
محمدا المختار في القدم. وكان محتجبا من قبل في حجب يسبح الله فيها غير متصم. وصليا يا إلهي وجيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. كل حجاب أقام البدر من حقب في لقاعة مولانا بلا سأم. وصليا يا إلهي وجيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. وكلها حاذ تسبيحا يخوف بيئات بترتيبها في حسن منتظم. وصليا يا إلهي وجيا أبدا على محمدنا المختار في القدم. فقدرة منة من قبلها عظم ورحمة وسعادات لمستلم. وصليا يا إلهي وجيا أبدا على محمدنا مختار في القدم. كرامة بعدها في العد منزلة هداية ونبوة فلا تهم. وصليا يا إلهي وجيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم. ورفعة طاعة المولى شفاعته فيها التمام لذا الترتيب فاحتكم. وصليا يا إلهي وجيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وقاطع النبحر يا أنبياء سبق الجميع من نظرة والحب والرحم. وصليا يا إلهي وجيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وقدرة ثم إكرام ومعرفة شفاعة وهدى دور ومن حكم. وصليا يا إلهي وجيا أبدا عنا. கோர்கே ஷஹ்ரு ரம்மதான் மபரிங்கனேல் எர்மாண்டெங்கிகள் ஜத்தி சஃபரா ньо அம்பு வேர்வே மபரிங்கனேல் تسخ القرآن تويرو كورجي تلو اتشاون يلا موي جليل من دك اللي تويرو كورجي شهر رمضان مبرين جنيل من دك اللي تويرو كورجي شهر رمضان مبرين جنيل يرمان دنجيقل جتي سفارة ньо амбу верве мобарингенел ревминда куле чиверу корге шахру рамадан мобарингенел тесах алкуран чиверу корге чилла ватчавон ялла мой джалил ньо куле чиверу корге شهر رمضان مبارين جنيل يومين دخل كبير وفرج شهر رمضان مبارين جنيل
yermane de ngeegal njot ci safara ñu umbu werwe mo bari ngeenel rew mi ndokole ci wero ko bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla wa an-nahara ayatayn فَمَحَى آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلَ آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى مَنْ شَرَّفَهُ اللَّهُ بِالرِّسَالَةِ الَّتِي سَمَتْ وَعَلَى آلِهِ وَأَصْحَابِهِ الَّذِينَ حَبَّبَ اللَّهُ إِلَيْهِمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِهِمْ وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان ورضي الله عن الأولياء المؤمنين الذين كان لهم في رسول الله أسوة حسنة بكي جلت يني سيتان دينو دغلو سي سين راديو تلفزيون أصفيائي ci rewmi ak ci bitim rew assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi jital ci suñu nuyo ak suñu ziyara suñu wayjur suñu kilifa maulana al khalifa abou bakr si mansour الخليفة العام للطريقة التجانية ليكون يانا ليالا ينكو يالا دفال توفيق اك تيسير اك نجاح ديك تك مولانا شيخ الحاج مالك سي أبو بكر الناطق الرسمي للأسرة المالكية موميت نيانا لكو يالا توفيق تيسير نجاح نيو سونو ويجور سونو كليفة مولانا شيخ الحاج مالك سي عبد العزيز دباغ نيانا لكو التوفيق نيانا لكو التيسيرك نجاح نيو بالي الأسرة المالكية يب غور اك جيجين مك اك نو تبارك الله سين تلفزيون أصفيائي comme niñu ko défé ci samedi bi wessu dalal fi sunu kilifa sayyid muhammadul mansour si jamil mu andak tabarakallah rakam di sayyid ahmad assi ñu défal len conférence fuway nek ci aduna bi suivre ko ñu déggon len tay ni insha Allah taala danañu ñëwaat ci benen édition dalal fi nak suñuy sang suñuy sëriñ di maam al fassi bu sama turando maulana cheikh al hajj abdul aziz si radiyallahu anhu mu ñëw andak sama sëriñ di sayyid cheikh ahmed tijane si bu sam papa mawdo ayyadahu allah andagit sama sang di sama professeur bi borom xam xam sayyid mam usman ndjay momit bok ak ñom deret di set ci maulana cheikh al hajj malik si radiyallahu anhu tabarakallahu ñew itam andak señ moulay mbay mu gungé len ak as djibi mbay ak señ babakar mbou petit ñu fassiyene and ak yeen ci sen conférence koor li ñi def rek moy dañuy bayyi señ moulay mu ubbil ñu ci ay ayat qur'aniya ñu barké loko su ko défé ñu delu ci wat insha Allah taala ci mawdu' bi señ moulay bismillah tafaddal ah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. بارك الله فيك بارك الله فيك بارك الله فيك موم دي لي يمي موي مام الفا داما كاي فارال دي واخ سي كونفرنسي بو ني توغي سي تانت نيوم مام اس باي دي واي نيت ني داني فيت سودي ييڠاتو waye buñu né nañu jox jankatu alquran bi mu jar ngi alquran day melni kenn noyetul ci tante bi nga xamni ki wax mo bind mom mom motax alquranul karim moy suñu ndono li nuy jariñ yépp yalla wax nañu ko ci bir li li lor yépp moytu lonu ko ci bir tabarak allah yannu yalla fayal magni nga xamni duñu arab waye jang nañu arab ba dakk ko arabiy jang alquran ba mokal ko dem ba seeni njabot yu am 7 ans diko mokal te bo de xol tay sahabatur rasul ñi ci mokal alquran ñu neew lañu yitte bobu magni def fi ci rew mi yannu yalla wootu fayal ñu len mu jang nak suratul hujurat barke lu ci ay ayat yo xamni mam dafa ñew ci mawdu' bi ngeen bëgg waxtane tay te modi jukko ni jus ni jukko mom moy li nga xamni moy tax jëf yalla nanguko lu way jëfali yalla lu jëf ja rafet rafet bu ko jukko ju rafet tungumul yalla soxlawuko lolo waral yalla di jakar la kuy julli nan ka fa waydun lil musallin ki julli yalla di ko tekku moy waneni ma ngay seug ak di siggi waye jukko mengowul ak limuy defal yalla tabarakallahu dom adama bo gis da fay dund ci digante ñaar al ifrat والتفريط بودي افراط موي نيت كي داي بوبام لو نتي كاو سوف جابني موم موي ليب فاتني جام لا فاتي تيوسانم
japp ni momum lepp xam nga li firawna don wax nan ma alimtu lakum min ilahin ghayri dem ci bew ba jakarlo ak jami yalla bind nan len amulen benen yalla budul man sofa sufu nit ak ge rek debordena bako moy ifrat budé tafrit ki ci tollu moy nit ak li yalla def ci mom ruh fitra yep yalla bolé ko def ko ci mom même bu gisul won yonent fitra bi war nako meuna guidé ba mu jariño leru yalla ruh bi war nako meuna tungom ba duggal ko keur yalla ki yalla defal lolou mu saggan ba jël bant yett ko diko jaamu niko yaay sama yalla koku reere na bopam ki dafa eppal ki dafa neewal ko defé nak jukko rek moy ñew pour équilibrer ko ba nga xamni nit ki du eppal bopam limu doon waye tam du yeesal bopam limu doon lolou budul jukko rek nit mënu ko am motax ngay gis maulana sayyid cheikh ahmed tidiane al maktoum radiyallahu anhu di wax nan yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñew fekk ñet ñuy xulo ku nek nan may jitu ruh jukko ak alal ruh ni may jitu jukko ni ko dedet may jitu alal ni dedet man may patron bi may jitu mun yenenti bi jubale len sallallahu alayhi wa sallam وقال للروح تقدمي ولا تلتفتي لغير من سمع على من نانو جيتال روح داخ مو دك كير يالا مو خام يون وي موم بو نيو كو رغالي رك سي لير مو كوت كوت يولي يولي با دغ كير يالا من نا سي جوك كو توب داخ كاتان جي سوترال روح با دو فكاستالو موي جوك su doon jëm ji sal mbubu mom ruh kon ñu ni jukko ji rafet rek mo koy taral ba tax du gedd tax nga gis mag ñi daan joxe nit ni ki da fay dox waye deena bu yagg moy ruugi gedd na ndax jukko ju rafet ju ko woddu nekatu fi muni kon na ci jukko top muni alal yow nekkal ci gannaaw nga servir jukko servir ruh muni tuba bi nak daf ko safane dafa jital alal alal jaral ko mu mabbu jukko ku mabbu jukko affaiblir nga sa ruh dotu liyek donc mu nek tay mawdu' bu am solo bo xamni bi adna bi yeb ngi tok jakarlok yeen di len xaar ci lan ngeen di indi ci jamono bu lendem bi jukko yu soufey yu wacci nit ñu gëlem jaaxale ba amatu ñu repère mam ñu ngi xaar tay ci yeen kenn ku ne famu tok ngeen fekk ko fa jox ko yobbal bo xamni insha allah taala dana ci sukkandiku bala deewon mu noddanti jukkom kon damay tambalé ci sama serigne mam alfassi serigne adna bi yepp ngi lay deglu tabarakallah ganaw bi ñu la ziyara ndokel la ci koor gi balu la aq ñi ngi lay jox sa yif ya ko mom tabarakallah tafaddal mashkuran a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala sayidina muhammadin al fatih al khatim wa ala alihi wa ashabihi wa khulafaihi ajma'in wa radiyallahu anil qutb al maktum wal barzakh al maktum سيدنا وشيخنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله عنه وعن جميع الأولياء رضا لا سخط ولا طرد ولا سلب بعده آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي أبي سنو كادو دي سنت سنو بروم بباخ باخ باخ كي خيول غوري جيم يدفل ولا يمو ني ديفال صح وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها بين تي تولو سي وقت وي بن اوبوكو سي دوله تا موي بيم ني ديفال التوفيق ديفال ني وير باي نيو سونو خيل
mu may ñu ñu mëna tok di jéema nap nabi di waxtane téréem bi muy alquranul karim comme ni ko junjé légui ni su dajé bo dem suñu dé way dañu fétta su dañu def lepp way su alquran jibé ñepp ni tek ba nga ni sax ndax nit ñangi noy lolu amna lu muy wone kon bokku ku yalla may ak lo tak tak lo tilim tilim lo gëlem gëlem mu defal la benn lahza ci sa dundu nga ngay jëm di nafarat alquran sa waxtu wowo lu mu gatt gatt rek sa taxé tay ak ëll xajna ci yalla nañ ko ci yalla defal rawatina wër wi ñu tollu xamna nak da nga ni ñi ngi ñuy dégg lu mak mam ousmane ndax man jappon na serigne cheikh way mu comme ni ma la ko waxe ci ndigal ndaysan du joge ci kilifa ya ndaysan mu ñew rek comme ku ñu gungé waye dañu bëggoon mu participer wallahi wallahi waye ndigal la jip fa tabarakallah lool lepp ci hurma la rek inshallah waye yow nak mëno rëcc yalla xamna ni bi ngay ubbi ni rëccël serigne cheikh mo may rëccël bi ngay ubbi légui di waxtaan ma ngi nan di man di suma sañoon damay dem tok fe ci wetu clé d'or rek baye papa abdou Ousmane ak Serigne Cheikh ñu waxtaan té nak sax lool la plan bobu la téréloon ëpp na def xamna daf ma ni Hadj Malik daf ko xam waye plan bobu la téréloon wallahi ndey sax Cheikh dama ko ñu dag may gungé waye dama ñu suma ñëw ba fi rek buku affaire bi dëgg la comme ne ko xam waxtaar defoon ci jéko ma sha Allah ma sha Allah ah ñuy nuyu kilifa yépp di ci jital ki nga xamni tay moy suñu serigne di suñu lepp di khalifa bi Serigne Babacar Si Mansour di ci tek khulafaay ci dess yépp di nuyu wa Sénégal yépp ñi ci ñi ñu bokkal diiné ji ak ñi ñu bokkal tariqa bi ak ñi ñu bokkal réew mi te bokku ñu diiné képp ku réew mi ëmb rek nuyu bi yalla la lamb yalla lamb ñi ci kaw suuf ak ñi ci biir suuf lepp di jam di yërmane di xéewal ñu ñëw fi ci ndigal ndax comme ni ngi ko waxé kérok bi nga xamé ni Serigne Mansour bu Seydi Jamil téwna fi di wax historique bu conférence bi am fofu ci face ñu rafet lu ko lol waxtan mu am solo wi ngeen def fa tabarakallah ñu ni tam ñu jéma jaar ci watit wowo moy léral ni waxtan wi liñ fi jëmmal tay ñew jëm fe wutu kilifa yi téw fi ci seen digël la waye nak am ko xamni nak mom la goor gi jëlon mbir mi tek ko ci loxom muy Serigne Mame Ousmane Si Abdul Aziz muy suñu serigne di suñu kilifa yalla dogal na kérok bi idée bi génné ci saasi rek dama ko wo maniko kat Serigne Ousmane nga def mune ma ngi fi maniko wa asfiya de dañ doon sakku ni conférence bi dañ am ci kër gi ñaarelu samedi ci wéru koor bu jot te daayira ba yow la goor gi defone responsable moral dañu bëggoon ñu ñëw fa mbolo ma du bari waye ñu ñëw jëmmal ñëpp rek ku taal sa télé man ko gis xamni bës bi kat la daan am amna alhamdullilah ñu ci doon ñaan digal di la taggu di la ko yëgeeli tam mu rafetlu ko lool fa tabarakallah ni ma mam lool dal defu ñu luddul bëcc fu ngeen téw rek ñu ñepp téw nañ fa biñ ci amé digal lool ba paré itam nak waxtaan nañ ci ak ñiñ ci wara waxtaanal ñepp fa tabarakallah la ci xalaat itam di so ci ndax Serigne Habib Abdul Aziz mo daan def waxtaan wi yalla dogal mujj gi wéru koor di fekk muy bouger mu sakku won ni na ko ci wutu ben yon ba ñaar yon ba ko ñettel nak ci la sakku won mani man gis na ni dal iza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum yamul ci jakkay kesse ci jotay yep la ma rafet lu won ni pour ma ñew tok par exemple 14h wala 13h di wax ba takusan jégué xam xam bobu yalla denkumako xamna dañuy dajent ki rek lambatu rek di wax mani dal lima gëna rafet lu moy nañ yaatal mbir mi Mame Ousmane Ndiaye mi ngi fi nañ ko jël suñ ko jëlé jox ko 1 heure de temps wala 45 minutes wala su bare ba bari 1 heure mu jël ben mawdu développer ko su ko développer paré su amé ay laaj ñu laaj su amul ñi def madh amdah yëkëti tuti suñu paré Pape Youssoufa Diop wal Hadj Mustapha Diop jël waxtaan su paré ñu ñuy jël jéma conclure tassante ak khalifa bi yexi ndax at mu jot Serigne Babacar Mansour mo koy tejj ci mo Serigne Baye mo Serigne Babacar Abdul Aziz
seigne maodo itam dan na fa tew wala mom lele mu ñëk ñew dem après seigne babacar ñew ci ngone donc lolo tax mani kon non rek mu dan teudde na teudde non ñu and ak mam ousmane mu ñew ñu lay sante bu baax papa abdou ndax itam say orientation amna solo demb biñuy joko kérok la ci ñëk waxtaan ak babacar mani ko dina wo papa abdou laj ko fofu ñu deppo ci walu waxtaan ci walu akhlaq dagg la waaw muy lo xamni defa na ni ñu soxla oxygène biñuy noy non lañ ko soxla dagg la ni ñu soxla tibbu ñam biñuy lek pour cellule yi mëna dund dérèj ji mëna daw nuko raw lañu soxla akhlaq yoy fa tabarakallah dem na ba lañu soxla ëlëk sax diko yaakar ci yërmëndé gannaaw suñu joggé aduna jaar ci bammel jaar barzakh ak tan bañ fay tok wara dem bes pench ba duggu aljanna defa na ni fi lañ koy wajjalé te ci akhlaq yoy lay doon même suñu duggé aljanna ba paré di nga gis suñu borom nan la laghun fiha wala ta'thim waaw ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين كون بوك لول وانني با بير الجنه جيكو داف ني توك فتبارك الله نيغي اندك سيرن شيخ احمد تجانسي بو حاج مالك مو نيو اندك نون جيمال سي بس بي اندك بابا عبد العزيز مباي اك الحاج اس جي بي اك seigne babacar ak clédor mo laqt fi la ci rokuba ñom ñep ñu ñew wootu fi hadra bi mam bare ñang imam bi ba ci kër ga don na ko way fekk mu nekk jollof manul ñew hasan falitam borom ciir la ci daayira bi wona ko yegal ko ko sakku won mu waxal ñuko ñom jigeen ñom haji ko du faale ñep fa tabarakallah kon ñuy ndokel ñep papa du nak surat li ñu waji waxtane muy suratul hujurat amna ci ni yeungu ci walu tafsir ño xamni suratul akhlaq lañ ko tuddé suratul akhlaq xamna ni seigne ousmane dina ko développer dañ ko tidji rek so dello ci sar bi da fa fek juromi yon suñu borom di wax ni ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu katiran min adh-dhann la yaskhar qawmun min qawmin asa juromi ya ayyuhal ladina amanu ñewna nida at yoyu nak wote yoyu suñu borom di wote suy joxe message bi da ngay yek ni daf ñuy yene yiw ba da fay melni ku ñuy sarxu pour ñu dund lolu machallah amul ben yoon bu ci unfu di feñ allah akbar wala niñ koy waxe ci olof unfu moy brutaliser okay brutal da fay melni daf lay neexal daf lay ray waaw ndax yene ñu yiw ta ci sabatul akhlaq ci la lepp nit ki di yewé di yewone tay ak ëlëk manam do ko def tay rek ëlëk nga bayyi waye dang ci def tamarrun di ci yar sa bop di ci yar sa bop jafé na lool nak yombul di ci yar sa bop ba mujjim mu jaxassok sa dérèt jaxassok sa ruh comme ni nga ko waxé su boba nak ci ngay gis ni sallallahu alayhi wa sallam wax jamu waxone ni innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq ci ngay sogo degge hadith bob sallallahu alayhi wa sallam ne dañ ma yoni pour ma ñew motuli ci tedd da ngay jikko amna benen hadith bo xamni tewluma nass bi buguma joom wala ma wax lu mu waxul waye dafa wax ni man ak yonenti yi ñu yoni dafa melni ku don tabax mu dem ba dess ben placeu brique romb ni ay way fi de soufi brique tege won neena brique bobu moy man deug la ma ñew brique ba lan la eub lepp jikko la suñu delo ci walu alquran ndax alquran day firi alquran deug la inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar kon julli defar jikko ko taxaju deug la waaw sallallahu alayhi wasallam ñew nañ ci mom niko diw day def nangam day def nangam mu ne waye mi ngi julli ñu ne waaw mu ne dina ko bayyi ci deug la waaw yalla neena dekk julli dina tax nit ki bayyi wan gannaaw lepp lu ñaaw ak lepp lo xamni sibef nako so dikke ci walu zakat khuz min amwalihim sadaqatan
تطهرهم وتزكيهم بها تزكيه بو موي يا روح لامو ديمبي سي يو موي ناي اك جاب ني يو يا ورا mu dugg ci ifrat ak tafu bi nga doon wax japp ni yep lepp lu bax rek ya ko wara am deug la waaw nit ñi dal dañu war di tal rek dedet suñu borom ñi dedet so dikke ci walu hajj lan la fay defar moy xat xol deug la lay dindi ci yow fala rafasa wala fusuq wala jidal fi hajj yoy yep ci akhlaq lay delu ci waaw walu koor gi ñu tollu tay la'allakum tattaqun wa machallah taqwa sallallahu alayhi wasallam neena kula gëna rafet jikko mo la gëna jégué sa borom mo la gëna ragal yalla ci waxin kon jikko moy danaka li nga wax rek ni suñu ki doon jëm jikko moy mbalan ni koy mur ba kenn du gis ben awra deug la wa ta wali basu taqwa zalika khair machallah kon sar wi nak alquran nak walu jikko ñewna ci lu bare ci walu wu ne ci nu nit ki di nekk ak boromam nu nit ki di nekk ak bopam dama deg seigneur modou nan dara dakul jubok sa bop inshallah muy wax bu xoot nak dara dakul jubok sa bop waaw man mi di wax ak yow lere ma chamber jaar ci sama dundu mere sama bop danaka donc nit day xulo bopam da ken du yeg nak xana yalla waaw way nak jikko mo lay def tamarun ak jema def apprentissage ci jikko yu rafet yi mo lay yobbu ba nga dem ba yoy yeb di deñ dank waye ndar xeyul xey soti niko olof yi di waxe motax lele nga jang alquran egg fo xamni li seigne mawdo di wax ni mas nañu waxtan munema alfa lele nga jang alquran sa xol sa ruh moy xatch man nak niveau bobu xawma nu ruh di xatch machallah way mu ne da ngay yek ni amna lu yoxu ci sa bir ndax riya yu alquran ak khota yu maanaaya bas na deg serigne cheikh al maktoum radiyallahu anhu muy wax ni daf koy jaaxal sax nan la nit di teye alquran jang ko lu yag wallahi ndax disay bi ak khota yu maanaay fa tabarakallah lool nak sen niveau la ñun mom dañuy ubbi di nafar rek saar wu jeex ñu jël benen machallah fa tabarakallah kon tay ak ëlëk dara manul yewon te jikko yi rafetul tay so demé fu melni États-Unis ci rapport yi mbokk yi borom xam xam yi di def fofu ñi yëngu ci walu crime tay so demé États-Unis wacc Washington wala New York rawatina New York fo teen gis gratte-ciel gis immeuble yu rafet gis hôtel yu rafet auto yu rafet mais chaque seconde ñu ray nit luko indi manam tabax nañu biti bi waye biir bi dess na moy li nga xam nga dañ ñu teunkel waxtaan yi papa bi te yegoko ci waxtaan lion li serigne cheikh wax ni ruh alal ak jukko ak jikko ruh jitu jukko top ci alal so ñew servir len motax nak nga jital alal luñu tabax jikko ju ñaaw ñew mabuko deug la waaw ci wax ak ci jëf deug la mu melni ya ayyuha alladhina amanu yoy nga xamni seigne mamadou ousmane dina ci yeksi tassare ko leral ko firiko ben bu ci nek rek doyna conférence ndax so diké ci bop ayé bi ya ayyuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yadayi llahi wa rasulihi wattaqullaha inna llaha samiun alim amna ñu wax ni ci mufassiruni amna ñu wax ni besu tebeski le won am ñu ñëk rendi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ñu ni dedet benen xew xewa taxone mais dal ak lu mëna xew liñ ci yalla jangal moy baña jitu sa kilifa waaw bañ ko jitu ci lo xamni nak bokku lak nak lo xamni lu yalla santane la manam su waxtu julli joté kilifa gi mom su julli wul yow jogal julli doñu damay xaar ndigal su koor joté kilifa gi su woral doñu damay xaar ndigal waye lu jëm nak ci walu tereline ak doxaline amna ci lo xamni luy rafetal and la deglu ko ci ta bañ ko ci jitu ya ayyuhal ladhina nabi batay mangi refere wu ci seigne mawdou neena lele nga deg ku kuy wax ni wa ah seigne bi nga balma ñun sax waru ñoo wax fi sa kanam ndax ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum seigne mawdou ni kan ci ñun moy yonent bi wallahi wallahi deysane eske
fofu dañ fi taxaw touti ay mbubbu la yo xamni ñu bari tarxis nañ ci deug la papa abdou dañu nek rew mo xamni li sa soppi bi waxon nam cheikh alhadj malik ni malik gën kayoro gëna bëgg ku yegg waye malik yegul wallahi man ci souf dañ lay jox yi daraja dila jox ay daraja dila jox ay daraja dila jox ay daraja bëggelam lolu deug la li fi théâtre kat yi théâtron dañ koy ré man ni len message bu reuy la deug la moy théâtre la marana bobu ba waji nan li la mu ñew ni serigne bi bi gënt na la nga nek ay jinné mu ne ko wessuna fofu tek ci ay jamono mu ñew dey ko niko dama la gis yak ñom malaka yi ak ñom jibril mu ne ko wessuna fofu mu ne ko gis na la ak yonenti bi ak yenen yon mu ne ko wessuna fofu mu ne ko ah gis na la ak sama borom mu ne ko wessuna fofu ah mu jige mu ñew dey ko niko dafa melni sax nenañu dal yow yaay kilifa gu mag mu ne ak ñun koy wax de xam nga dañ wax ju retanu la mais dañ koy dundu deug la dañ koy dundu yaay nangam ngay encaisser ba mujju dem nek otage la gané won firawna gané la ana rabbukumul a'la ji te duko yé deug la waaw kilifa gune war ngay nafarat sa bop ci walu wow deug na serigne cheikh mbacké niñ mako netlé radiyallahu anhu da fam ko ni ko lo wax def ko mu ne ko det ko ko yalla rek ko man deug la waye luma wax de fasna yene sam sama kaddu fasna ko yene yalla ay moti wallahi yalla joju nak dafa am ci wax kat yi wala len na ci njabot gi dañu fonku sen kilifa ba rocc yalla te duñ ko yek deug la ci wax ak jëf wala lañuy askanale kilifa ga wala ñu jël lu yalla mom bëgg ko ko askanale da fay jaadu nak kilifa yi bañ lool Serigne Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu yalla yalla yokku yermandem amin dama gis mu def ben mbir dafa am mbokk mu don waxtan di wax ba wax ni Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu yalla ñu yalla tass ci barkem dekkal na ku de Serigne Abdou bi mu jele mu ni dedet dekkalul ku dedet diw mo febaron ba febar ba metti lol bimu ko yegge ñu wax ko ko diko sakul ñaan mu ni dem leen setal ma su fekke ni ma nga ruuga nga fa ma ngay noyi ngeen dag ci wewu tank yi indil ma ñu ñaan suñu borom set ba xam neena ñu def loolu mu ñaan yalla nangu ñaan nga imagine baat bobu suñ ko baye won mu jall wallahi wallahi lele nga gis ci plateau yi mo xam gam wala waxtaanu television yi ku ñew tok bëgg yëkëti sa sëriñ ba duggal ko ci kamb te doko yëk la waaw loolu lepp ni parenthèse la rek ci la sëriñ Modou doon wax naan kan ci ñun moy yonent bi bañu naan ay bi ñu jël bëgg ko def tatbiq ci yow nga koy nangu waaw xeyna xorma amna waye nak luñ la jox xorma seeno pënd yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu parenthèse la woon rek pour ubbi ko am solo la kon bok la tarfa'u aswatakum lim ñuy jàngal Ousmane dina ko yaatal moy duni rek wax ci kaw wala tajharu lahu bil qawli aw la taj'alu du'a rasul baynakum ka du'a ba'dakum ba'dan qad ya'lamu Allahu allazina yasalluna minkum liwazan du ci rek wax ci kaw waye ci wax daf ci dug jeuf daf ci dug waaw gis nga dama lay jox ben exemple batay Seigneur Abdul Aziz Al Amin moñu ko netali neena ci tegginu magni bi wa gaaye ñeuke yonne di wax ni dañu bëgg tabax sen jakkaji nen Seigne Babacar Sy radiyallahu anhu wo magiti waaw yepp ñu dajje mu dindi joxe lamuy joxe Cheikh Alhadj Mohamed Mansour radiyallahu anhu mokam rakam je dafa joxe ni man kat li lay joxe sañuma wessu fi serigne bi sañuma yegg fi serigne bi yegg Allahu akbar shit lolu dañ ci def qiyas batay la tarfa'u aswatakum wala tajharu lahu bil qawli manam tay lu sa kilifa def rek yow itam bayil ko distance waaw ci xorma ak ci teggine waye nak xorma ga lu mu reere bu ko jaawale nak lol yalla Allahu akbar inna allazina yaghudduna aswatahum walau annahum sabaru exi ya ayyuha allazina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa ñu bari dañ ko firé ni man nak nga bal ma papa abdou ma ngi jabbu tudi wax rek waye firiwuma damay lambutu rek machallah
la iskhar qawm ñu bari dañ koy firé rétane waaw sukhriya rétane la mais rétane du ci gemign kessé lañ koy défé waaw nit dina ko def ci doxalinam ci waxinam ci lepp ba ci xolin ci geste way lul likul humazati lumaza ak yenen fa tabarakallah yalla diko téré té moy xébel xép dan na dig su turondo muni fek yegguñu ci ganar gi ci sa bir keur nga gis yalla ci mom xar mi ci sa bir keur nga gis yalla ci mom fek yeggo fofu demago fen wa idha malakta an-nafsa qumta bi birriha walau anna ma malakat yadaka sha' Allah ma sha Allah Ahmad Shawqi moko wax yenenbi sallallahu alayhi wasallam normal nga li yalla bind ndax yalla bay sax boko yewé sa kër da nga samonté ak akam ndax xiful ndax maru famuy teud bay Allahu akbar mu deugal li sama ma sha Allah ma sha Allah lolou tay ci suñu jamono biñuy dund ci réew miñuy dund ding ko fi gis ci service yi ding ko gis ci jakka yi ding ko gis ci dawairi ding ko gis ci plateau yi am télévision ay débat di am ay waxtan di am manam nit ko xamni japp na ni mom mo wara fété kaw ñepp dëgg la mom mo xam lepp lu way wax mu wéddiko dëgg la bolé ci nak ben niñ koy waxé arrogance waaw lolu yalla daf koy téré dëgg la yalla néna bari na koy xép te fekk da nga yakar ni fa la ngeenel nek fa ëlëk di nga xamni koko la gën amna hadith bo xamni sallallahu alayhi wa sallam moko wax man ko gisse ci téré bo xamni Khalid moko bind wallahi mu cey wax ni man ayyara akhahu bi dhanbin lam yamut hatta ya'malahu man papa abdou hadith bobu dama ko ragal té nak mo wax la len il faut mu am franchise wax ko man dama ko dund parce que niñ ko tayir moy ayibal deug la wala xeb wala beccengal waaw sous-estimé Ousmane nak mom tubab la man ayyara akhahu bi dhanbin lam yamut hatta ya'malahu sallallahu alayhi wasallam neena su mam alfa defé njumté wala mu def bakar wala mu def naka sudul nona nga rewé koko wala nga xébé koko wala nga jëwé koko xamna suñu excès fofu Ousmane dina gëna développer walu jëw deug la néna bala ngay dé di nga def lola deug la man gis na ni sama walu bop ci la joggé lu nit di wax rek légui man la yann yalla doli sutura Allahu akbar ndax léne ñu ñew ni la diw nangam nga développer wax touti arrêté nga tek ci ay jamono gis ni lañu doon wax mbokk mom def nga ko ak bu mu ci meuna doon inshallah mu melni kon sallallahu alayhi wasallam waxam du delu gannaaw kon bok lepp luy lamb sukhriya ci wax ci jëf ci wonewu ak ci ni la tollu may diwuma jur diw nangam sot yalla neena nagn ko tek ci souf amul solo benen bi ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm Ousmane dina ko gëna yaatal ak papa Abdou il faut nga participer al ijtinab so demé ci usul yi dañ wax ni al ijtinab ashadu min at tahrim qa'ida usuliyya la yalla su la bëggé téré ni la bul lal masque bi bu ko lal su ko nexé dula ni bu ko lal daf la nan bul jégué table ci ko jégué deug la wala taqrabu yi gis ko ci alquran waaw lum la ci ni bu ko jégué bul jégué li rek so jégué lola mu yobbu la ci lenen deug la waaw ijtanibu kaseeran min adh-dhann damay jangal sa turundu alquran ba exi ci aya bi dama ko fatte mu defena jek saw la benen amna benen itam bo xamni jek saw la soxna safetu bu sam pap habib tewe nako bobo damay jang ba exi wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi ma ndey safe ngi tok munema mam maniko wa munema firil ma aya bi allah akbar maniko ah moy lu way def sa bop munema waw baxna way amna benen pri maniko ban la munema pexemu bon ndombo ci ndigal borom
pexé mu bon ndombo ci ndigal borom cheikh ta ku ne son ndombo jot na la ilaha illallah bi tolok ayé bi ñi waxtane nak ijtani bu kaseeran min az-zann damay jang ba exige mu ne ma firil ma ayé bi maniko manam yalla da fay wax ni nañ moytu ñortu lu ñaaw man nak dal di xababal waxa wax ba geex mu ne ma ah baxna de waye amna benen prix maniko waw mu ne ma ñaaw ñort appareil photo la lo ci tiré moy genn la ilaha illallah tay suma dajé ak yow xeyna bari na ay yu nek ci sa bop ci liggey bi ci walu njabot gi walu keur gi suñu daan dajé mëna taxaw waxtaan tuti ñu dajé fekk nga yakamti nga nuyu ma rek ah serigne si mané le papa abdou fall fall daal di avancer suma ñaawé ndort ci ni papa abdou nuyu bi ma nuyu tay nangam xalaat lu ne rek setan jëmmalal lako deug la da fekk na nit ki xalaatul lolou sax nek la waaw te ñaaw ñortu bobu moy indi tahassus deug la yeddu yeddu moy indi te jassus deug la motax gis nga yalla nim ko toftale wala te jassus waaw kon mam Ousmane dinako gëna léral insha Allah taala liñu mëna wax dal moy akhlaq ci la suñu texé nek tay ak ëlëk day feñ nak ba ci circulation bi moy idha qila lakum tafassahu joj ñu doon wax man mi lélé ma yor sama auto ñew ci birëb am priorité nit bëgg xëccio ak man bu ñëk dama naan xëccio freena wacc ciow kërëb waye mu jigi dal mané ma ngi bëgg melni bayimay sax nak bayinañ parce que tamit frère bi ngay bëgg même pas quelques secondes nit ki dem nga dem dafa nan mo upp jamm Mansour Abdel Aziz mo yalla yalla guddal fa na may ko daf ñuy netti néna bobu gor gaangi dund dafa joggé ci kër gor gui def na jëm kërëm sacré cœur ñew ba passé école mangi fofu ci pont bi néna mom mo am priorité wara dem ben way accélérer mom mu taxaw freiner waji ki ba paré niko ah Mansour xamé na la dama don set sa jikko ba xam dama don set sa jikko ba xam xam nga ki sociologue yi dañuy wax ni so démé ci dëkk bëgg xam dëkk ba fan la tollu ci walu jikko na nga set jeune ya sen cholin ak sen waxin dëkk la né nañu itam man nga ko nat ci circulation dëgg la xam ndax ñu xat xol lañu wala dëgg dëgg la légui nak yoy yëp nek lo xamni ñu ngi koy dund ci dëkk bi ci walu xabar ba tay sank ñu ngi koy waxtane ci réseaux sociaux yi dëgg la nga gis danaka tuumalante bi waxante lu ñaaw filmé ni duggal ko enregistré ni dougal ko kérok dama dégg ben audio buñu dougal ñu doon wax téléphone ñu dougal ko ci WhatsApp bi tasku man ki de déggul hadith yi sallallahu alayhi wasallam bimu wax ni su nit di waxtaan ak yow di gestu xam ni lamuy wax ak yow amana la dëgg la bëggul keneen dégg ko waaw dëgg la yoy yépp ñukoy dund exemple yi ma lay jox serigne maodo yalla yalla guddal fa na may ko wër dafa korité dafa na tiwaawon dafa waxtaan wax ni wati wawon nañ bayyi xel mune hajj mansour serigne mansour baro mohammedou mansour baro moko don wax defena ñewon ti wawon mune nañ bayyi xel gëna jox dekk bi xorma nañ xamni cheikh alhaj malik ëlëk fi lay dékké jëm ci bis pench nañ bayyi xel dekk bi waxa wax ay ni jël ko dag ko ni seigne modou dafa wax ni bis pench ti wawon lay xewé def ci ay taliqat commentaire yi waxa yoy yep nak ci jikko yu yaq yi la yoy yep ci jikko yu yaq yi la ba ci walu politique bi di nga gis ni tay suñu déggone sar bi doxalit bi dina changer dak la waaw le bay le setrondo dan wax ni su fekke ñun ñep rew me ñu itel yiwam lañu bëgg mbaxam lañu bëgg lan mo wara indi lenn likon yesuma ko waaw te fofu lañu tollu fimu tollu ay na sax jamono yi dal amna ndax liñu gané ci tanena waye gënon na fe doy war yoy yep kon ci walu jikko la liñu mëna teñké wax ci dal moy su mam Ousmane duggé ci ayat yi tasko dañu gis ni alquran jikko su yewanul dara yewanul
sallallahu alayhi wa sallam ñew nañu ci mom niko ndaw si de ku bax la jamu katu yalla la waye nak kuy lor ay dekkandom la ci lamiñam mune la khayra fiha hiya min ahli an-nar wa kumu khas rek te kat lele nga gis nit mu def hijab muru sol ay gants sax su ko nexé ci ni da fay samonté dinem mais su waxé nga ni atiam deug la su jëfëndiko nga ni atiam deug la lele nga gis nit du jog ci jakk ji soko fekke ci jakk ji da nga nan xeyna dañ ko defal formation mu xawa jégué am laki ci togin bak dalga sakina bak lepp mais su génné rek buntu jakk ji nek benen nit wallahi wallahi lolou nak mom lañu doon wax sank ci ndial ben ga ci ni sabatul akhlaq lañu soxla moy manam ni ngay duggé ci jakk ji woné fa yar woné fa téguin so génné djem ko doxal ci bir société bi doxal ko ci circulation bi doxal ko ci marché bi doxal ko ci sa bir kër ak sa njabot wa unf baqul deug la te yoy yeb sar wi daf koy indi sallallahu alayhi wa sallam gis nañu ci l'imam cheikh al hajj malik bindini ba ci ñam sax masuko ayibal deug la waaw ba ci ñam sax masuko ayibal deug la waaw lu mu daan masul tamit attaquer nit directement lu mu daan wax toujours moy ma balu qawmin lu ngeen xam ci ko xamni wala ci ño xamni waye jeddo papa abdou tuddu ko ni nangam ak nangam li nga def dedet waaw yu yeb ay jangalem fa tabarakallah فوادوع وقشور القلب وجوا صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمد المختار في الخدم وصف حميد هذا أفعال مدد دين رجاء البرايا يا مزوقا سيد الحاج مالنا من كل وصف حميد هذا أفعال مدد دين رجاء البرايا يا وكان أشجع وأصحى الناس أخسى مدد خلقا وخلقا وخير الحين سيد الحاج مالنا من كل وصف حميد هذا أفعال دين رجاء البرايا يا امام سدى مصطفى وصليا يا اله واو وجزيا ابدا دقلي ان محمدا المختار في الخدمة مالنا وصليا يا اله واو وجزيا ابدا دقلي ان محمدا المختار في القدم جري جيف سيني بابكر حجاس جري نجي جيف بابا عبد الله لولو دال موي خمنا لي ني دون ناب نابي جيم كو اوبيلي سيني مام عثمان ان شاء الله سوكو ديفاي نك ني جوخ لين نين ايغلي وقتان ني فتبارك الله بكره ني دل سي وات تيو ان شاء الله بسم الله ان شاء الله تبارك الله مام داي li nga jotta wax rek tabarakallah buñ ci yemone mu doy ndax ñom mam as faté nañu sax yëkëti ndax concentration bi ñu am ci déglu waxtaan bi ndax solo gi mu am fa tabarakallah xam nga nit soko dé orienté ci lu mu bëgg rek cëri yek leppay and ommatu top la té nit ñi fiñu tollu ño soxla ñu jubale leen ak seen borom
té li leen di djubalé ak yalla lenn rek la moy djukko ju rafet professeur mam ousmane tabarakallah deg nga ni serigne mam alpha waxé ubina mbollem point yi nga xamni yépp tabarakallah soxla nañ ko ci waxtan bi bu ci nek lal nako waye bayyi na ci nak lu yaatu pour yow nga dëkk ci yaatal ko ki ñu yalla bolel muy suñu model modi yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mom lañu yalla roylo té niko yalla taggé moy wa innaka la'ala khuluqin 'azim taggew ko bay taggew ko ndey taggew ko mam wa innaka la'ala khuluqin 'azim niko dal sa jukko doyna ma jukko joju ko doy ci mom motax yalla xey rek الذي اسرى بعبده باسكو داني واخني موي يون وو خامني با تي دبال سا اوتو دو ييك سكوس دو ييك دارا ندخ كاكو ديفار منن جوخ نكو اقام مي جام بو نانغولي يالا دارا فوكو يالا جوخاني رك مو اوفا ام لا ني واي عبد كون يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم dafa nangul yalla lepp ba yalla sunu borom tag ko geureum ko yalla joxogn ñuko nak muy suñu model lima wax legi ci ko xamni da ngay jox bey akam kon mbindeef yalla du tax ñuy wax samaam dafa wax ni walaysa naf'un ala hubbin bila amalin sopna yonenti bi buñ ko woyé nga fettasu lamb sa poche joxé limam alfa wax legi to bo genné ci tante bi bo waxé ñëpp ni accam bo jëfé ñëpp ni accam bo joggé gamu ko bo waxé ñu ni accam bo jëfé ñu ni accam bo genné ci jakk ji non bo taggo ak sëriñ bi légui ziar mu ñaanal la bo genné duñ la xamétti ngay wone ni sopp nga yenente bi sallallahu alayhi wasallam mais sey ciir omatu wuñu pour deugël ciofel bi ta nak liko ahmed shawqi wax mo ci nek niko jukko yi rafet yi nek ci yow yow yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam qualité yi nek ci yow même bo ñu indi wul won diine bu joge ci yalla yit nga doy ñu model ñu wara mëna roy ci yow law lam tuqim diinan laqamat wahdaha diinan tudhi'u bi nurihi al-ana qualité yi nga am yow sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bo indi wul won diine l'islam mais ñu xol ak say jukko rek doyna ci yow comme ñu jël la comme référence mam est-ce que jotul ñu bayil alhaji mbay donda yenna yalla yok leeram yeeram ko daan wax naan bege gi dundé gi moko gën bege gi dundé wa tabi'an sunnat al-mukhtari bege yonenti buñ ko wayé nga fettosu mu jaral la lu né wayé dundé wo ay jukkom mam ñepp ngi lay déglu ci jukko ak fi jamono tollu naka ngay dello ci wat nit ñi fatali wat len alquranul karim fatali wat len jëm ji nga xamni alquran ji dox la mu yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam tafaddal hayyakallah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وعلى كل على دربهم سار السادة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوفا من الإطالة naktafi bi hada al qadr mbok yi nga xamanteni ñoy top conference core ci television asfiya en direct tay ñu nek ci eettu nitu yalla bu tedd nitu yalla bo xamanteni buñ doon waxtane jikko fi ci senegal man nañu baña jël sax bind big wala bind feuy man nañu dajale ba ñepp toru ñu jël photo na len jikko ngi ni dal du dugula ci poche ñu jog dem ci suñu génération
moy cheikh alhadj abdul aziz ad-dabbah ñi xamni conférence bi kërëm lay amé kon japp nañ ni kërëm lañu nek di nuyu suñu sëriñ suñu kilifa comme ni ngeen ko waxé di ci jital ki nga xamanteni yalla moko jital ci bop bi muy al khalifa sayyid abubakar si ayyadahu allah wa nasara di nuyu ar-natiq ar-rasmi diko ziar bu baax sayyid pam malik si di nit ki nga xamanteni tay ci kaw souf mo fi jëm cheikh alhadj abdou zabbah lolu yalla dogal mo fi jëm ci aada mo fi jëm ci diine mo fi jëm ci haqiqa budé ci aada mo fi jëmam tay ndax moy tawam budé ci diinet mo fi jëm ndax nitu diine la budé ci walu haqiqan mo fi jëmam ndax amul dara lu nekkon jikko ci way juroma cheikh alhadj dabakh te tay nekkul ci mom muy sayyid alhadj malik si mawdo yalla yalla guddal fanam allahumma amin te yok weram amin ya rabbal alamin di jaar ci nuyom ak ziaram diko tek ci loxo rakam nga xamni moy aminu la ko meuna tudde sax nga xamanteni moy secrétaiream aminu sirri wa aminu sirri wa kay ko xam seyd mam alfa xamni moy secrétaire hajj malik si mawdo du juddo ko may nak dedet machallah mais jikko moko may machallah wa ndax bo xolé en général do dugg ci ben bureau waji présenter na sama secrétaire bi ma ak yaayam bokk nday ak bay wala ñoo bokk nday wala nangam deug la dedet da ko jël ci ay qualité ak ay valeur ak jikko kon hajj mam alfa ñing lay ziar bu baaxa baax di rafetlu waxtan wu yalla yi man dama japp ni sa man nga do waxal wallahi man lima tok yep man ma ngi defaru ci waxtan wi ndax li da fay faral di bax ci ñun ñi nga xamni dañuy tudde ñi ay waxtan kat deug la yeen say nga tok ak ko xamni epp na la cër ci yalla gën na la jikko muy wax ngay deg deug la ndagam yonentibi sallallahu alayhi wasallam bokku ni ci jikko bimu ñu jangal moy mom yonentibi day jël ci waxin lu ko supérieur pour mu jangal ko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw souf ben nawle rek la fi am muy alquran manam ci kaw souf amul ben yere bu yonnati meuna sol mu jot ko muy alquran amul ben nawle inshallah bo xamanteni man nga ko yedd bu don ku ñuy yedd la te ken du ko yedd waxin amul nawle bo xamanteni man na weñ loxom ne ko defal lu ko neexul ben nawle rek la yonent bi am ci aduna muy alquran motax bi mi genn aduna ben nawlem bobu lañu bayel ñu jappé ko comme mom yobale ko muy alquran machallah motax buñu poser question setna aisha ne ko kan moy yonent bi salatu yonent bi kan moy nawlem ba buñ ko gisatu ñu dem ci mom mën len alquran yam ci machallah motax bo xolé nawlem bobu rek moko dan pogné ne ko li jaadul genn ci léne yonent bi bu démé ba soxla nawlem yedd ko ci waxen da kën ko yedd mi waxen la wala nawlem xamal ko bopam ci waxen ni rerewul bopam day tek nawlem bob mu wax ak mom inshallah dafa jël ben sahaba tek ko nako jangal ma alquran sahaba di jang akuna be ak mu yikke di joy ta pourtant yonent bi mo dak jang alquran sahaba bi fouf sax moko gëna neex bat sahaba bi jang alquran li yonent bi bude jang alquran mo gëna deug mais du sahaba mais alquran la jël jox ko sahaba pour mu jakarlo mu wax ci la dem ba joy ba yiket ba wax ni sax hout ak mbokam be jawlo nañ ma moy suratu hout parce que responsabilité bi yalla gal ci loosu yunus sallallahu alayhi wasallam mu du ko deg ci suratu hout dafa dem ba téla be jaw xam nga da ngay gis nit bu téla responsable day téla magat da ngay deg ñaan sa way magal nga wallahi ki la njabot rek waaw téla njabot ak téla responsable day magal lo nit gis suñu wayjuru cheikh alhadji Abdullah al-Amin bi khilaf gi ñu dañuy ni rek ndax responsable dafa dañu seug rek loolu la yunus sallallahu alayhi wasallam kon li ngay déggé fofu modi né kon ndekété alquran mom moy nawlo yunus bi ci kaw suuf wa mom lañu mëna japp yunus sallallahu alayhi wasallam ta alquran bobu du lenn luddul jikko kessé nga wax sank né
yonentibi sallallahu alayhi wasallam moy royu kay manam nagn ko dundé te bagn ko diko bégué bo bëggona xam sa tiofel ci yonentibi manam sa tiofel ci yonentibi pourcentage bi fan nga koy xamé manam pour ñu xam ndax ki bëgg na yonentibi wala bëgg ko par exemple tay appareil bi nga xamanteni mom ngay xolé sa tension ndax yegna wala yegul nga duggal ko fi kep xol ndax 12 la wala 6 la wala nangam la appareil bi nga xamé c'est pour sentence ndax bëgg yonentibi yegna wala waccina fenn rek nga koy xamé moy ci alcorane alcorane huwa almizan huwa almizan wa mo la sidi hajma innal qurana huwa almizan wa alcorane bobu moy appareil bi nga mëna xamé sa bëgg ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam légui alcorane bobu nak nga xamné moy appareil bi lay wan noy xamé yonentibi sallallahu alayhi wasallam noy utiliser appareil bobu pour man ci xam té suma la joxone appareil jabet néla mom ngay xamé sa jabet ndax yegna wala waccina fo nga laaj noko ki man dama nana beusel fi def ni nangam kon alcorane bobu noko ci xamé moy da ngay xoy jukoy alcorane yow bo ci am ak bo ci manquelé bo ci amé ñaar bëgg nga yonentibi ñaar bo ci amé ñett bëgg nga ko ñett bo ci waccé bëggato ko machallah pourcentage wa pourcentage wa kay kon ci pourcentage bobu ngay xamé sa jikko ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam amna bala ma dugg so sax mo nuyu nak sama xarit sama soppe muy cheikh amadou tiansi deug fi yalla du sax lim nek sama doomu serigne nek ak mbokk way dafa nek sama xarit particulièrement deug la depp mu nekke maroc di jang dafa ma dan wo telephone machallah di degante ak man dima encourager ci yu bare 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 legui jikko bobu nga xamanteni moy meuna defar nit fiñ ko meuna jele ji modi alquranul karim ci la yonentibi sallallahu alayhi wasallam defare aduna bo ñewé ci alquran batu jikko ci alquran moy firi khuluq legi bo ñewé ci alquran batu khuluq bi firi jikko ñaar yoon da lor ci alquran ñaar yoon rek la lor ci alquran batu khuluq bi firi jikko ñaar yoon la ñew ci alquran te bo xolé jikko ci aduna bi yépp ñaari jikko rek am bu baax ak bu bon deug la bo ñewé ci alquran batu khuluq bi firi jikko ñaar yoon rek da fa rot ben bi bu bon la mu khas ko in ya illa khuluqul awwalin ben bi model la buñu wara jël innaka la ala khuluqin adim legi bimi tuddu jikko yi nga xamanteni mom du jikko ju bax dañ ko fe wara bayyi da ko jël adresser ko société nation ne sen jikko baxul bayyi len ko mais bimi tuddu jikko ju bax nak dafa jël kenn daf ko leadership ne mom moy reference bi mu yenenbi sallallahu alayhi wasallam la ala khuluqin adim kon li nga ci xamé fofu moy nit sa jikko nekatul nit deug la du sax nit kessé dé mais lepp lu yalla bind ci kaw souf dafa am jikko yu tax ñi man la jariño jikko yu su fa nekatul rek yow sa objectif nekatul amatul deug la motax bo xolé batu mbindef moy yiko composer mo composer moy jikko khalq la khalqu samawati wal ard khalq lillahi al-khalq khalq batu khalq bi firi mbindef nga xamanteni fasak kharak nit ak chose yep ci la bok batu khuluq bi firi jikko ñet lettre yoy kessa la gennu ko khalq khuluq dam masque gi mo len wutale kon lo ci degge fofu moy lo gis rek amna jikkom bu wacce jikkom rek amatu njariñ exemple bo jule lal nga xamni chose la mbindef la lal dafa am jikkom moy fiñ ko tek boy guenné fa nga wara fekkat lal dafa am jikko moy wurta wax lal dafa am wut jikko wuta déranger kenn wuta kiit kiidi nga jël auto tek ko auto dafa am jikkom moy dafa war di daw dafa war am bruit son nga xamni yang koy deg da war di wax légui nak kon ku si nek am nga jikkom légui tay jikko bi lal am bu ko bayyi won jël jikko auto nga genn dem liggéey salal genn ci pen wax ni nga fanano yépp su boba kon lal bobu lam doon defare te moy yak nako legui nak non la nit mel nak nit dafa am jikko yo xamanteni mom la ko yalla tegal legui jikko yoy nak su deme ba yorotuko moy mom nekatul nit motax bo deme ci alquran bi mi wax nan ñet yi nga xamanteni mo upp solo ci nit moy mu fexé ba mom lamiñam bay buy wax lu am solo man ama xamé ba xamé lu bax lu bon di meuna recevoir lu bax néna ñett yi su démé ba denc mom lé kon mom yoyotul jikko yi nak ilaika kal an'am dëgg la nakum qulubun la yafqahuna biha wa hum a'yun la tusul wa kay légui nak ni jikko yi nga xam mo wara nek ci nit
alcorane jikko yo su demé ba gem ci nit légui nit kok nekatul nit dafa nek mala moy lima la jox sank ci lal bi bu dé daw ko déplacer yoratul jikko lal benen jikko jambour la yor comme yor na benen jikko jambour nak bu boba mo amatul jeri ci société bi moy batu xuluk bi non kon lepp lo gis rek motax batu xuluk bi firi jikko ak batu xalx bi firi mbindef ben la bepp mbindef bo jël ci kawso dafa am jikko tay jikko nit moy wax mais jikko xar do wax tay bo gennen fi yam ci xar moy wax wala fi leer nañ da ngay daw da ngay jommi do ko ñime yar sa keur ndax yoratul jikkoy xar okay legui nak nit tamit boko yoré mu yor jikkoy xar do to ko ñime tay yar sa keur parce que woratul man na la yakal lool li ngi ci déggé moy kon nit ku nekk rek ak ku mëna doon dafa am jikko yo xamanteni mom lañ soxla ci yow legui jikko yoy su demé ba nekkatul ci yow rek yow amatu lo ndari ami xam nga amna nit ñoo xam dañ leena wara fourieré xam nga auto bo xamanteni frein yi baxatul lampe yi baxatul collection bi baxatul koku boko dé dawal ci biir société bi embouteillage ak choc lay indi ngay di koku boko police jappé amul visite technique dañ ko wara fourieré parce que récréé embouteillage kéré ay accident kéré ay choc légui amna nit ñoo xamanteni nak ñom dañ leena wara fourieré parce que sen jikko frein baxatul lu leen neex wax sen jikko fi len neex dem legi comme nit koku nama jazaa'ul ladhina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqatalu ay sallabu akay moy auto bi nga xamanteni mom boko baye ci circulation bi ay choc ak accident rek la fi indi kon amna nit ñoo xamanteni ci biir société ay choc lañuy indi tas ay sey tas ay digënté ay accident lañuy indi ay insécurité lañuy indi legi nit koku nak moy amul visite technique manam visite technique baxul lamine bi baxul tank bi baxul loxo bi baxul beug bi baxul deggam baxul koko boko baye ci société société bu nek accident wu xulo ak xex du fa djok shogu bagnante du fa djok koko dagn ko wara foyere motax yenenbi sallalahu alayhi wasallam diko yalla inde kamu nek leadership manam mu nek roy way ci walu jikko li yalla jikko def ci mom dako dugal fenn defal ko visite technique ba xol yi nga xamanteni boko tege ci society bi mu dox mu nat ko yeb bam normal mu dog nak model la roy len ko limu ñëk def moy dako defal visite technique ci cadom nako abdul ma deg mu wax ba param mo xamni cadu gi baxna wama yantiqu anil hawa bam xamni ki baxna parce que limu wara ñëk defar ci sa jikko moy fexé ba sa cadu bi ngay genné nga defar ko ba paré mo wara ñëk même appareil sax appareil pour nga xam ndax baxna wala baxul boko taxé amna son bu mu lay jox so mom lay jox rek nga xamni ki baxul deug la amna son bu mu lay jox rek nga xamni appareil baxna ordinateur boko taxal amna numuy yuxo rek da nga xamni appareil bi baxna motax nit bu addo rek nga xam jikko deug la motax yaronni sallallahu alayhi wasallam yaronni bi ma lay indil bala muy addo di wax nan yalla ma yoni dama koy baye ci sen biir ngeen ni deg ay waxam pendant 40 ans bu ngeen deg ay waxam pendant 40 ans gis ni waxu 20 ans ak waxu 30 ans ben la waxu dembam ak waxu tay ben la han su boba na su inde wax di ngeen ko meure gem motax lu ndiek yunus sallallahu alayhi wasallam di taxaw di dajale wa makka ne len ndax suma len waxon ni amna ay agresseur yi agresser makka ndax di ngeen ma gem da len poser question ñi tontu ko nako di ngeen le gem mais fan lañ tek ni di ngeen le gem parce que and nañu yow 40 ans ci bir 40 ans yeb yaangi wax di waxante ak ñun mais say wax ben mesu ci am contradictoire lepp normal lepp yow kon boñu waxé da dañ koy gëm kon premier tikko biñu ci wara ñëk défar ci mom moy nga fexé ba bo waxé ñi gëm sa wax wa est ce que wa tay nit ki bu démé ba mënatu ñu gëm waxam rek mënatu la servir kenn wa motax bo xone yenn borom xam xam yi di xawa contre ben comédie bu upp ndax da ngay dem bay wax dëgg ñi yaakaar da ngay kaf dëgg la wa kon premier crédibilité nit premier jikko nit moy mu fexé ba kat doom ñi naw ko bune naam bune waaw bune desana desi waaw ga bune dedet bune desana desi dedet ga bu ko defé le premier jikko bu su xasse ba nek ci yow nak lo bëgg defar man nga ko defar motax premier jikko bi yalla ñëk wacc ci yoni tibbi sallallahu alayhi wasallam ñi ñëk ko testé ci mom moy wama yantiqu anil hawa yoni tibbi sallallahu alayhi wasallam boko poser won question par exemple tay yonenti bu len def conférence de presse ñi poser ko question nako lutax yalla yoni la manam lutax
manam lan motax yalla yoni la lo beug ci alquran bi ak julli ak wor yi lutax lan moy finition bi lan lañ ci gagner lan mo la taxa ñew li nga ñu indi ni lan la lan lañuy jëriñ mi ngi mel ni nga dem ci médecin bi mu jox la ben traitement né suba del nan li di nan li di nan li dang koy laaj résultat bi lan la ci jëlé parce que bo xamé lan lañ ci jëlé di nga nango top résultat bi kon tay bo xolé l'islam bi mu indi ak alquran bi mu indi ak julli ak wor yi ak azakay ta mam doon ko wax sank lepp du len la luddul defar jikko légi su jikko baxul rek kon moy traitement bi échoué na deug la sama bok moy metti ma dem ci médecin bi mune ma lay jëlal garab bi diko nan suba nan beccëk nan ngon kon man li tax ma jël garab bi dem ba ci mom moy bob bi metti li tax moy xey suba diko nan ak beccëk ngone pour bob bi metti légi ma diko nan pendant 1 an bob bi metti wul kon traitement bi amutul jëriñ kon ndeke dañu indi sallallahu alayhi wasallam limu indi ci l'islam lepp traitement la pour défar jikko manam traitement la pour défar jikko légui traitement bobu nak bo day gis ni amul ben effet ci walu jikko yi xamal traitement bi amatu ndariñ tamam djinjou nako sank tamu am solo xam nga bo xolé ci l'islam ñaara dafa am ñu ibada ramziya am ñu ibada sulukiya manam ibada ramziya moy jaamu yalla yi nga xamni julli la wor azaka dem makka astaghfirullah ibada ramziya yoy nga xamni ay symbole la légi jaamu yalla yoy nga xamné ay symbole la traitement la résultat bi moy ibada sulukiya manam day défar comportement jikko tay bo jëlé batu la ilaha illa allah la ilaha illa wala ashhadu an la ilaha ashhadu anna muhammadar rasulullah moy premier ponk ci ibada ramziya manam jaamu go xamné symbole la légi résultat bi muy jur ci nit ki moy nga fexé ba yow kudu nga xamé yalla ak kudul yalla té mam djinjé nako sank kon la fait que yaangi nan ashhadu la ilaha illa ashhadu anna muhammadar rasulullah te meuno séparer ousmane ndjay ak yalla kon traitement wu ashhadu la ilaha ashhadu anna muhammadar rasulullah amul la ndjirign fi ak yaangi wax la ilaha illa allah te kudul yalla fessna ci yow manam kudul yalla yang koy jox ciiru yalla kon premier ponk ci l'islam traitement bobu échoué nga ko muy la ilaha illa allah kon ndegete premier ponk ci l'islam bi ibada ramziya la dafa ñew pour defar jikko pour nga meuna xamé nit ki limu mom ak yonnentou sallallahu alayhi wasallam limu mom ak li yalla mom ñaarelu jaamu yalla gi muy jikko muy julli nga xamne ibada ramziya la kabbar seug sujud resultat bi ngi ci jele ak finition bi ak lim lay jeriñ moy ibada sulukiya moy inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar parce que bo xolé julli mom moy jaamu yalla bi nga xamanteni mo gëna am buzz ci société mom lañu ëpp luñu gis mom lañu ëpp luñu dégg néw na nga dem kër ak julit suba ba ngon te gisoo mu julli gisoo sijaada rewum julit fa nga dégg nodd fa nga dégg julli kon tay bo xolé julli moy ponk jaamu yalla bi nga xamanteni mo gëna siiw ëpp luñ koy utiliser ëpp luñ koy gis ci jaamu yalla yi mo gëna symbolique ñaari jikko yi nga xam mom lay génn ci société moy ñaari jikko yi nga xamanteni mo gëna bon ci société te société bo dem mu nekk fa do xey suba te gisoko moy al fahsha wal munkar xam nga nit ki boko rombe muy julli ding ko gis ni physiquement muy julli muy kabar ruko nga xamni ki mi ngi julli kon apparence bi wandala koy julli julli gi tamit dafa am ben connection bu nekk ci bir intérieurement digënté mo boromam kon bo xolé julli ñaar la dafa am lo xamanteni ci walu physique bi la ak lo xam walu esprit bi la tay alquran bi ngay jang ak concentration koku ci walu esprit bi la ruko yek sigi yek nangam day jëm ci walu physique bi legi ñaari jikko yi nga xamanteni ci société jikko physique la ni koy gis ak jikko xam jikko esprit la mom la julli di dind muy fahsha ak munkar law khasha qalbu hadha la khashat jawarihu kon degete julli jaamu yalla bo xamanteni ñaari lay taxaw l'esprit et la matière deug la bo rombe nit ko ruko di nga xamne matière bi mi ngi julli bu torox lo rek and ak borom nga xamne esprit ba nga julli leena nak kon bu feñ la ak bu neub bo ñewé ci société nak ñaari jikko yi mo fa am jikko bu bon bo xamanteni nit ki mën nako yor kenn duko xam ak jikko bo xamni fess na bako gis xam ko batu fahsha moy jikko bo xam nit ki yor nako te beugul kenn ko xam te man nga koy sukkel ak rama te do ko xam batu munkar moy jikko bo xamanteni devant public la waaw mota bo xole batu fahisha fi mi xawa gëna nurool moy bi yalla wax naan bu len jalo
wala taqrabul fawahisha wa batan ci batu ndialo la yalla indi batu fahisha xam nga do romb ci mbedd mi gis ñaar ñu tok ci mbedd di sey auberge lañu jël wala neeg dañuy teju kon moy fahisha moy jikko dafa nek ci nit ki intérieur ma mu diko neub tank waxuloko wala dara do ko xam neena baxul ci society batu munkar moy jikko bo xamanteni ma ankarahul jami' mo tan ñu teggu ismu maf'ul munkar moy lo xam devant public la ko taxaw télé saga asgor ñepp diko deg nga taxaw tere simé ko sa yéré ñepp diko gis nga def lo xamanteni devant public la muy baxtu munkar kon nga gis ni ñaara jikko yo xam mo gëna bon ci société moy jikko bi nek ci nit ki mu diko neub melni safara wu fay ta fekk ñe ci souf aw safara ko dooma nek ci kaw bo dugalé solo xawade amna façon nit yu mel non ci société bo leen gisé wulli nga leen tek mais bo jëflanté ñom xeb leen amna ñoo xamne munkar la jërul sax ngay jëflan da nga leen di seen xamne ki safara way lakala legi julli non la nit ki boko seené muy julli bu ruko da ngay seen xamne mi ngi ruko ci digënté biir xol bet da fay nek lool kon nga xamne ñaari jikko yi yak société julli mi traité ñaari jikko yi dafa mingu ak bobu munkar ak fahsha kon dëkk té nit ki fi mi ngi julli ta amna ben jikko bu nek ci mom bo xamanteni bu jëflanté nit mu xeb ko na xamni julli gogu amatu ko njariñ da ngay gis ci société ko xamanteni ñima wulax tardé julli fajar ñima wuko waye ñima na tardé rendez-vous deug la ta tardé rendez-vous mi ngi bok ci mandar gay nafiq ta tardé julli fajar mi ngi bok ci mandar gay nafiq manam nga joxante ak mam alpha rendez-vous le 10 10h30 nga tardé 10h30 ba dérangé wu la nga joxante rendez-vous yalla 9h boko tardé mu inquiète la té nga tardé rendez-vous nit mo upp doolé nga tardé rendez-vous yalla parce que yalla amul ko njariñ té yalla boko waron julli chaque 2h bu 2h nga julli nga ñak amul ko njariñ mais bo joxante won ak mam alpha rendez-vous 2h nga fojé mam alpha yow yakal nga bo so yakal nga ko ndax yak nga ko ay rendez-vous yak nga ko ay nang mais yalla yakal nga sax sa bop nga yakal kon nga gis ni bobu mo bi nax ci digënté nit ki moy bobu kon tay yalla bu jëlé julli def ko muy rendez-vous bo xamanteni dang ko war respecté daf la bëgg jangal né la da ngay respecté rendez-vous nga gis ko xamanteni da fay ñima wala tok suba ba ngontu julli wul ñima wuko mais ñima na tok suba ba ngontu ko jëw mais mam machallah mais kon dafa melni kon fofu ñun ibadati jaamu yalla yi ñi def dañ koy def ni rek shakliyan ci kaw rek mouvement yi lañuy def mais ruhiyan wa kay manam ruhiyan moy jikko bi du ci dem deug la xam nga ko xamanteni woor na ko ni bu xeyso ba ngon julli wul ñimu wuko xalaatu ko sax ñimu wala tok suba ba ngon tu julli wul mais ñime na tok suba ba ngon diko jew deranger wul subhanallah kon nga xamni kon mom limi ragal ci ñak julli lami ragal ci ñak ko def mo gëna graw muy jew gi ndax amul fenn fu yalla ne bo xeyé suba ba ngon julli wo yaangi melni koy lek nit lek sa mbokk ko bakkar sa digënté sa borom motax sa bo xolé jikko yi nga xamanteni bakkar jaamu yalla yi nga xamanteni sa digënté ak sa borom la ak jaamu yalla yi xam sa digënté ak nit la buñ dé joxe chèque bi nga xam sa digënté ak nit la mo gëna élever mo gëna upp doolé وَجَعَلَ زَكَاتَكَ رُوحًا مِنْ مُسَاهَمَةٍ إِنَّ الزَّكَاةَ لَأَوْلَاهَا وَأَزْكَاهَا تاي فيني جولي تاي بو جولون توسبا با بار ياو خامغا كونتابل بي لوم لاي فاي بي 10 امثالها خامغا كو نдах سا ديغنتي اك سا بروم لا شيك بي خامغا كو ليميتي نانكو بو ييكتي وون اخ علال ولا ديمبل جوخ سا مبوكم جوليت با ليك يالا واخغولا شيك لا كو ميسابل ñi dégg ba dien ci khutfa bi kama sare habatin ambata sab'a sanabil fi kulli sunban mutahabba wallahu yudha'ifu man yasha wallahu wasi' alim manam nga jël nit dimbalé ko sarax ko jox ko dimbal yalla néna chèque bi mi ngi melni ben pep bu mag nek 7 branches bu ci nek 100 kon légui ben pep la bu nek 700 légui batu 700 bobu yalla né wallahu yudha'ifu dama koy multiplier mais soy multiplier da ngay indi chiffre mom indi na 7 700 multiplié par lan par 1 wala par 2 mais indi wul chiffre bobu liman ya sha parce que chiffre bi ko wara multiplier amul ci kaw souf amna chiffre yo amagul ci kaw souf comme si amna lettre yo amagul ci kaw souf te pourtant lool sar xé rek la mais bo démé ci julli
du lolu ashra am salihah bo defé juroomi rakka rakka bu ci nek fuk la xam nga ko am nga 50 koku bon nan la li nga wara fayeku mais biina dañ la jox misal bo xamanteni ba legi xam nga numuy tol lan la xamal fofu moy jaamu yalla yi nga xamanteni dafa dox digënté nit manam jikko bi nga xamanteni day jari nit fay ba mo upp doole manam muamalaati ak ibadati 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 sa digënté ak yalla la waaw mais muamalaati nak sa digënté ak bindefu yalla digënté kon legi bepp jëf bo xam yalla dala ko sante te nité ci bénéfice wu yool bo mo upp doole ci jëf bo xam te yalla dala ko sante yalla ci bénéfice wu donte ci bénéfice wu kon mam balma be mënu ñu nangu ni li ngay defal yalla nangu na tank feñul ci jëflante bi ngay jëflante ak bindefi lool la yëneentou sallallahu alayhi wasallam wax nako sallallahu alayhi wasallam lool yëneentou wax nako même tay bo xolé jikko bu bon bi nga xamanteni manam bakkar bi nga xamni sa digënté ak sa borom la pen bi ak sa bakkar bu am sa digënté ak nit la pen bi mo gëna doy waar légui julli xam nga mo upp doole ci jaamu yalla yépp xam nañ ko tay bo tardé won tousbar ba tousbar bi jeex kën du dagg sa jë kën du la mass mais bo satté mam alfa tax ñi dagg sa loxo dagg la parce que yow ñak julli gi yalla mi ngi ko sékkal amu lu ko ndjëlin déranger wuko mais satti gi nga satti mam alpha nak déranger na mam alpha non seulement bo rap déranger na société bi ndax société japp nañu sa yu xey war lañu mëna satti tay buma jëlone 100 000 francs mam alpha jappal ni koñ bi yépp jël na sen 100 000 francs ci walu psychologiquement motax pen bob moy gëna graw ma sha Allah légui mu nek non julli légui tay bo ñëwé ci walu koor manam koor ponk la bo xamni yoonu sallallahu alayhi wasallam dafa ni ibada ramzi la manam jamm yalla bo xamni symbole la nit ki bo gisee suba bo ngone lekul nanu bo xole kanam gi xamni tuñu wo na nga xamni ki lekul nanu deug la mais yalla neena resultat bi moy resultat bi moy soko saga du fayu soy xulo ak mom mu nopi ta du wax kaddu gu ñaaw lay kon bo wore suba bo ngone ku jakkaro gi sa kanam gi wawna xif nga mar nga mais bu la saga nga tontu bala ma wax dara nga saga ba kon xamal ni ki ibada ramziya bobu amul la njeri motax man lam yada qawla zur wal amr bi falaysa ila hasi an yada ta'ama wa sharabahu kon ndekete ñaari jikko yi nga xamanteni mo gëna bon ci société gëna mëna filistrer nit mom la yalla di dindi ci koor moy wax wax bo xamanteni dama wax nako sank waxi tiaxan la ku ko deg mu am lu la metti wala ngay sédé ci nit lo xam du lu ñaaw la manam jël nit ku bax nga yak ko yak ko yak ko jaboliser ko ba kenn dootu ko nawloti bo ñëwé ci aj makka fala rafasa wala fusuqa wala jidal manam ñetti jikko yi rafas moy violation verbale lo xam tini boko waxé nit ki mu metti ko fosoukh moy violation physique dor nga ko djel nga alalam nangam djidal moy ñaka nek ñaka am entente ñaka nek ci jamm ñaka nek ci ki kon ñett yoyu armal gi ngay armal ak wër gi ngay wër kaaba gi symbole bobu yeb bu gennewul ci yow ñett jikko yi yalla neena soxlaatuma xamna pour gagne di temps ma dugg rek ndank ci thème bi di ci jima nganam nganam rek ndax mam alpha wax deug fi yalla li nga fi jotté indi ñun ñëpp daf ñu jëri abdouaz dina fi xadde dessé nañu 30 donc 30 minutes kon bayima tënk 10 minutes 20 minutes sama jox len ko ma délé ba demal dem Ousmane continue délé bayima jël 10 minutes rek délé bax 10 minutes ma jël ma bo délé ci waté ma délu wat ci wa kon jeexna légui bo xolé mam danaka développer na ci sar bi yi mu jotta développer duma ci ñew damay ñew ci yi nga xamanteni ñaari jikko rek la ci tan do ñu indi jëw léral lan ok légui ma indi jëw bi wor ba paré sama classe bi waaw tarxis dugg ci jere jef kon té lég sa sénégal dañu baxo lé lé nit wax ngeen ko yaangi jëw mu ñu leen mako fekk mako gis nga wax nga leral ni fofu gis nga li nga wax non jeureujeuf li nga wax nonu Amr ibn Abdul Aziz daf ko teunk dafa am ben way bu ñew ci mom commencé di wax ci nit dara rek mu ne ko arrête mu ne ko ñaar rek fi mëna am li ngay wax ci mom mu nekk deug da nekk jëw ko di brambaaj ta xam nga nekk deug wa mu nekk deug manam waji ñew rek commencé tuddu mam ousmane dia mu ne ko arrête
li ngay wax ñaar rek ci manam soit benn muy deug bu dé deug ngay fenn kat astaghfirullah ngay jëw kat ba nopi tamit di rambaaj ta xam nga li ci jëw xam nga li ci rambaaj wala li ngay wax nekkul deug ngay sos kat di créer kat ta xam nga li ci sos kat ak créer kat kon dal di nopi pour tontu limam wax moy nit ki day ñew ne la nangam nga wax mu la mako fekke sayyidna umar da nan def bim nekké amirul mu'minin bu guddé day wër kon ñi di xol di wër benn bis mu xey wo sayyidna usman wo sayyidna ali ñi tok mu leen biik bi may wër mbéddi di gëstu wallahi ma gis ñaar nit ñuy ndialo ma gis diw carrément muy diw ak diw mu jigen ñi ndialo la l'islam wax ci ndialo ga ci preuve d'appel la mako gis ni bim paré sayyidna ali nako wa deug la dé ndax yow kèn du wéddi say wax lo wax deug la mais ana ñetti sédé yi mu leen awu ñetti sédé dé xam nga ko sayyidna ali wax nako boñu tuddé né turu wajé mané Ousmane ñi xam ko ñu door la légui ndax da nga xass nit légui nak comme ku toll ni amirul mu'minin gis affaire bi ñepp xam né gis nañ ko bu ko waxé ñu war ko door ndax dafa wër nit légui nak yow nga taxaw devant public lén di wax lo am yow féké woko gisoko bi ci décide moy sayyidna Omar ñew na ci bénn dëkk ñi tuumal benn way ndialo ñin lan la ñu amna ñent sédé sayyidna Omar jël ñent sédé yépp tecc ci biir nek di rocc benn par benn rocc ké nek mom ñu ne ko ya ko gis mu ne ko waaw ma gis diw mu goor ak diw mu jigen ci nako l'islam waxé mu daal xëc ci duggal ci nek wo wat kanen ñet ñepp wax même chose quatrième bi bim ko woy ba ñew sayyidna Omar ne ko ya ko gis mu ne wa fekk na ñu paré nak manam gisuma mbir ma carrément fekk na ñu paré sayyidna Omar daal di wo ñet ñu tegg leen door leen ñom juroom ñet fukki yar ndax daño wër nit légui na yow lo gis té amo ci sédé rek ñu war la ci door waxuma la nak lo xamanteni yow gissoko téggoko bëtt waaw kon djew moy ngay wax ci nit ki lo xamanteni su togon du ko neex mu nekk deug djew la rambaaj la nekkul deug mo gëna graw djew muy ki té lolu ponku bu am solo la darñal ponku muy tejj rek mam gagné di temps moy bo xoré sar bi wax nga sank lu am solo bo xolé jikko ak ay vertu yalla di adresser sar bi yep da nan ya ayyuhal ladina amanu yeen ñi nga xamanteni gem ngeen yeen ñi nga xamni gem ngeen juroom mais dernier jikko bi ci souf dan ya ayyuhan nas am ya ayyuhan nas manam nit lako adresser nit muy chrétien muy julit muy juif lutax parce que société bo fa deme ñaara fa am ki nga bokal opinion ak ki nga bokul opinion ki nga bokul opinion amna jikko yo xam mom ngeen wara doxal ki nga bokulul opinion amna jikko yo xam mom ngeen wara doxalante leg ya ayyuhal ladina amanu yi nga gis yeb mi ngi wacc medine la wacc te medine bobu societe julit la julit ñepp fa upp mais ya ayyuhan nas bi yalla nan yeen nit ñi aya bobu bi mi wacc moy bi yunus sallallahu alayhi wasallam gadaye ñew makka te bobu makka mi ngi nek dekk yefeur julit ñoo ubbi ci ñoko ubbi ci ñew bi yunus sallallahu alayhi ubbe makka dal ne bilal dama nga taxaw nodd bi bilal taxawé di nodd ben sahaba genn xol bilal mu yek ci xolam dal affaireu tieddo dal ne mi en tant que yunus sallallahu alayhi wasallam en tant que omar ak abou bakkar ay arab nek ay nit yu wex tal am askan bis bu tay bi nga xam histoire da koy bind ba yomal qiyam di bis bu am solo di honneur mais ñepp tok war ko deglu ñepp di deglu amu ñu kenn ku ñuy deglu ludul ben jambu ñuul bu taxaw man dal lol xawna ma metti xolo jikko bobu fofu yunus sallallahu alayhi wasallam bobu non tay bu jël won bilal noddu loko jël sayyidna usman wala ali makka day takkat deug la parce que dañuy japp ne sen naw la da leen bëgg yilif xam nga tay fi ne ni ma alfa ni tay bima jëlé tek ma ni ma togu nit ñi di waxtaan mbolem kuy talibati ya ding nga mëna dégg parce que da nga xamni def na ma nawlé deug la parce que amna yenn message xam kilifa bu ko joxé day échec parce que kilifa day ñak bopam léena la fait que jël nga ko xam sen jabot la te pertinent nga def ko non bu ko défé ñooñu nonu dañ nan ah wa ki la mam alfa am ah kon mom nan la wara mel motax yunus sallallahu alayhi wasallam jël bilal tek ko légui na ba bilal di jang di nodd na ci la ay wat ya ayyuhan nas inna khalaqna min dhakari wa untha di woné ni société buñ fa nekké
même bu ndul ay julit bokku ni opinion mais nañu xamni ñoo bokku société bi ak ak ngeeneel nekul ci sante nekul ci dret nekul ci couleur nekul ci race mais mi ngi nek fi ci xol tabarakallah muy ragal yalla ma sha Allah dox le ma seen xol te deguma xaw ni ma wax le du len defal len defal ma rabbal simalik neena ya ay way xol dox le ma seen xol te degluma xaw ni ma wax len du len defal defal ni len ki may laat nan lay def ba nek ku bax xana mu teet bepp mbir mo xamni day ayibal la bal xolam beug ñep lillahi muqtasiban tay jokk ku ko dog fu mu toll muy yewenal yaatal denam tay muñ fu mu toll muy bañ di toñ ku toñ mu bal ko li wajhillahi tay rafetal taray ma la khairul khalqi shafi'ina sabran wa safhan wa afwan ni ma wax la melal nax bo ni melé tax bul tay bul yok yon wa ngi defal bulen xullo bu ken ayibal maram wati den ko lo bulen xullo den nga yo bulen ayibal tabarakallah ma sha Allah ah professeur ma sha Allah ni lay sante di lay gërem li nga indi amna solo xotal nga lol ma sha Allah te ñi la doon top ñep top nañu la ba seus ak yow fi nga bëgg waxe xam nañu ko te modi li tax yalla jox nu jaamu yi dafa bëgg mu yar suñu jukko ne jaamu yi ni jaamu yalla bu manutul defar suñu jukko jaamotu ñu yalla parce que du am jariñ tabarakallah mam xamna liñu dess ci minute barewul damay delu ci wat ci yow ndax dama am ben element bu am solo bo xamni sam pam mawde si mom daf ci addu ci walu nouvelle technologie yi mu mëna indi ci aduna bi وسائل الاعلام هذه اورثت ما اورثت للعالمين عبينا لمو ياق باخنا واي لمو ياق مو اوب لمو ديفار دونك ني ديل سي وات سي يو 5 مينيت تبارك الله nga teunk li imam ousmane wax nga jotali ko mbok yi suko defé ni dougal element bobu doora ñew nak ci tejjataay bi inshallah alhamdulillah rabbil alamin xana sant yalla bu baax di mam ousmane waxtanam ak tadakhulat yi nga don def ñun ñep na farat nañ ci bu baakha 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 baax ci walu jikko ak ibadat yi surtout leral gemu leral wan ñu ni ibadat yi ngay def te ñeriñ li di yem ci yow bi la jéggi jëm ci nit mo upp doole lool lu jar bayyi xel ma ngi yër ci ben téré ñuy wax ni jappatu man ak turi kenn ci goru yalla yi dafa don wajj lu mat at wala atak lu ko upp di dajale di dajale di dajale pour am lu mu aje ji mak bi muy wajj guddi gi mu mujje becc gi mu mujje dem manam top to ji mbiru aduna ba exi ci kërëm ak choono bi am xetu ñam bu neex bu ñuy togg diko xéñ mu yap bu ñuy lak buma ndjaye ni summi nak ñu ben neena mu ñew wax dekkono mi niko dama bëggon nga may ma ci ndaw si niko deed duma la ci mëna may de mu ne ko lutax mu ne ko dina la léralal mu ne ko man kat sama jëkkeer dafa genn aduna waccima ay jirim da naka demb ba légui nak ci taku fi légui ni rek ci gannaaw timis ci marax am medd buñ fi sanni kiko sanni nak dafa deudou rek ma dem dag ci mom lay defaral xale yi te yalla may namako goor ga dem wax ji japp ko lamu dajale won pour aje ji mak yeb mu ñew jël jox ndaw si ñu ko dundé len ko daldi fam mom tok bi mu ko defé ña aji won mak am ci ñu yalla won am ku yalla ñeek won neena ci nelaw
mu gis ay mindafonu yalla yi waxtan xeyna ay malaka lañu kenn ki ni morom mi rendé ak gi yalla nangulul kenn ne nangulul kenn ne stout kenen ke yalla won ko lenen ñu wax ko niko yalla nangul na ñep mujjuna nangul ñep sen acc ta ki tax mu nangul len acc gi koko acc siwul diwula mom yakamti na ñibisi yu mu ñibise mu dem jubal ci goor niko waaw yow lu tax acc siwo mu niko ah yalla ko tudul xam nga rek mag ñi mu waxtaan ak mom nak sakku mu leralal ko ban jëf la fi jëf mu neko parce que yow ci sa jëf joju ci la yalla deug ba nangul ñep mu netti ko nak histoire ba kon mu tollok li imam usman don wax ak li nga don leral ci ni jëf ji su jéggé su la jéggé jëm ci nit mo upp doole mi ngi melni ki nafila guddii koku nafila gi ci mom ci mom la yëm waaw mais ki def infaq ci tibbu ñam wala ndox mu mu joxe wala yiwu mu def def ko te yalla tax yool ba ci jogue yalla rek ko xam wallahi wallahi si kon ñu am mbekté di sante yalla bu baax ma sha Allah jeriñu lool ci waxtaan yu fa tabarakallah di profito nak ci occasion bi di len sante ba papa di len wax ni ñuy suivre sen ay waxtaan bu baax muy jaar jaaru mam modo yek ak yenen plateau yi fi am ñom babakar di def mu nek lo xamni suñ ci gison lo xamni ci deug deug dalul suñu xel wala suñu xel jox nañu leneen luddul loola duñu am benn sikki sak ci wo len waxtan ci ak yeen ndax mbir mi ñoko bok di len ndokel ci mawqi' bi nga xamni am nañ ko ba ñepp di mëna gis ñu ñaan yeneen top ci allahumma amin yalla de ba nek groupe amin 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 ba nek groupe asfiya nga xamni yeneen yu bari dañ ci top allahumma amin luñu itté lon la luñu daan ñaan suñu borom la luñu daan di ci xalat guddé ak beccé yalla défal ñuko kon dañ ci sante yalla bu baax baax tabarakallah ñu ngi sante mam usman bu baax di sante ñom seigne babakar serigne cheikh ahmed tidiane papa moulay di sante mam omar ak ñom babakar ak mbokk yi len di jappelé cameraman yi ak ñi ñuy suivre ñu ngi ndokel ñepp ci koor gi di ñaan yalla xat xat yi ñu nek ak fièvre bi nga xamni mi ngi fi yalla teggil ñuko amin ya rabbal ci barke wër wi amin ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam amin yalla ñu ko yalla teggil allahumma amin ñiko yalla natto yalla neen yalla may wër amin ya rabbal alamin ba ñu delu seen kër jamm amin ya rabbal alamin ci yalla jottu jël seen bakkan yalla na leen def ay shuhada allahumma amin ci barke yonnte bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay ndokel ba papa tabarakallah kon mbokk yi dañuy ñew rek ci element bi nga xamni tabarakallah sam papa maudou si ayyadahu allah wa nasara def nako su ko defé buñ ko tégué ba nopi rek ñu delu ci wat nak tej jotay bi insha allah taala le monde actuel fait face à deux types de développement de civilisation, de civilisation technologique et internet portable, valeur de civilisation culturelle, cousinage, plaisanterie. Pour quel est le fait de boire les nuits, nous m'en avons plus comme le globalisme, nous m'en avons ak al-awlama mondialisation wa globalisme anglais quoi technologique wax nañ ko muy téléphone portable bi nga yoré tay ma nga ci all ba ñepp ko yoré amul ko am xam xam amul ko am ay diplôme wala nga ñak mom dal ku am xaliss dal man ko dal li jënd man ko utiliser ci sas nek fi ci Dakar modou ye ci États-Unis dabé rek ngay jokk ñum su bangon ñako sonné duñu yow yow amulo ji dutul rek diko jariño internet non waye avantage yi mu jox nit yépp mu mën ko utiliser ci lo xamné da fay nek njariñ ci nit ki teggil ko lennati galankor ba meuna jox ko ko xamne ma nga tay ci
Suède, nga nek fi ci Dakar wala nga nek ci Kaolack wala nga nek ci Guinée-Bissau wala Guinée-Portugal ak internet bi nga xamni sene ngay nek won ñepp ginnaw teggu di wax ak ñeneen té la ngay wax kenn duko contrôler kudul sa conscience la science lu mu développer lu mu jëlé du kanam té conscience guidé wuko al kan rek lay jëlé doom adam da ciok da ci taxawal ay relation yo xamne sa papa sa yaay ken du ko yeb te ñu ngi ak yow ci biir kër bi su fekke ne science dafa dem ba yegg fofu te ñi wara wax nopi ku nekk wara wax niveau yi wuté waye borom kër gi ci biir kërëm war na wax warna am contrôle bu muy def ci njabootam waaw mba site yi ngay dugg ci internet bi mba dugglo ci site bo xamne day démoraliser doom adama ñak lo ko valeurum borom kër gu nek war nga minante ak sa njaboot say doom say jabba ci biir kër gi ba di waxtaan ak ñom portable bi ñuy tukkal aduna internet bi le ngi tukkal aduna iblis moyen yi dafa bay yalla ko may ndax shaytané jinné man na tek fi tank xépp ak xippi ma nga ci makka man na nek ci makka xépp ak xippi ma nga ci en ma nga ci en xépp ak xippi ma nga ci États-Unis d'Amérique Cheikhul Hadji Abdul Aziz nafa Allah bi barakati amna fu iblis yeba jaar ak mom du waxu tant waye jamono cey toll ñu xamni doon bu baax bobu yoxu yamu daan yoxu nan na ngeen bayyi xel yeen député yi nek ci assemblée nationale loi bu ngeen indi ngeen wax na ngeen di sét lu ngeen di jural ëlëk amam Allah kérok bamu waxé yoxu lamu gis barina rangoñam yoyu genn yalna ci yalla deug rusju mom yalla ci mbaxam ak rangoñ yoyu joggé ci xol bu sel lako taxaw yoxu du époque bobu rek du moment bobu rek li xëccio Sénégal diko xëccio yalla ni mu baré motax goor gi yoxu yoxum nga dello ñepp ci yalla sa portable man nga ko sa internet man nga ko yeb dugg ci site bu la neex na lu lay wéddi lo sa bop lu lay wéddi lo yalla site pornographie site pornographie tinter jaru ko nak mom dal kay mo won la ni ma meuna lek tibbu su lek xex ñepp ko man yeneen yi tam ñepp ko man yeneen ñepp ko man sheytane rek lay won ne xolal bi rek xolal bi démoraliser la dénaturer la ba nga xamne doto gëm lu dul lool dana dem ba nga xamne moy gëm graw sax dorok ci yow mom dal film bi dal duma ko raté Timis Diop dal il faut que ma sétane film bi ne papa Timis Diop nga ne ma ñew papa il est 7h25 ngi jox nga ne ma ñew fa ngay tok ba muy dañ nan papa rêve du carême mu am nak ay effet am ay conséquences muy universalisme al alamiya alamiyatu hadara legi dañu ne amna ko ben écrivain bu mag bu ñu daan wax Malik Ibn Nabi dafa ne nit ki civilisé tu néna objet yi sen bop ñu civilisé da ngay dox ci mbedd doto manal la la taxajuk dang koy fatte ndax xol lu lay yem tabarakallah mom de elema bi sam pap no don ko def 2009 na 11 ans ci Rennes te mi ngi melni tay la tok fi ci asuya yi di wax actualité tabarakallah borom xam xam mo mel nonu gisam da fay jitu jamono
mu melni tabarakallahu mbokki tay conférence bi nga xamni mo daan am sama kër turundo sama mam Maulana Cheikh Alhaji Abdul Aziz radiyallahu anhu tay mom len asfiya yi indil ba ci seeni biir kër kenn ku ci nek ñu dalal fi sunu serigne mam alpha serigne cheikh ahmed tidiane si professeur mam ousmane ndjay tabarakallah deglu ngeen waxtaan bi ni mu amé solo xamna ci ñetti baat rek pour teunk moy le serigne cheikh waxon ni wa fi najaib lil akhlaq tanzimatun wa fi siyam li nafsi al mar'i aghnaha mom najaibi jamu yalla yi waru way la ko tuddé yu lay yobbu ci yalla avant mou lay yobbu ci yalla da fay organiser da fay défar sa djukko lil akhlaq tanzimatu day organiser sa djukko motax suñu tu waxé batu sédé yi ba nopi te munta bayyi fen lamu wax deggul ci mom ci nit day julli goudé ak beccé munta bayyi reuy munul dak reuy ci mom djullegul reuy dañagul ci mom su nit dé wor at mu nek ben wèr té munta féral bakkanam kon koor ga défagul effet ci mom su nit dé may alalam fu nek nan damay génné azaka lu nek té djukoy nay génnagul ci mom joxégul azaka so démé makka ta wajalul yawmal qiyamati demagulo makka ndax wal hajj suratu yawmiddin inna lahum fi hajjihi ayatan jallat bi ma'naha kon nu gis ni djukko moy li nga xamni moy lima waxane sank moy équilibré sa digenté ak sa borom jamu yim koy defal du yegg dem tank feñul ci li ngay jëflanté ak mbinde fi ta sallallahu alayhi wa sallam agna ci wax ni nit dana jamu yalla ba mu juro ko yiwu bare mu xey ñak ka yowmal qiyamati lu ko waral ni mu jëflanté ak jamu yalla yi ta teggu ko ci yoon ay ak top ko ci ñu fayé ko ak yoy te modi al muflis kon li professeur wax sank ni boko dé sétlu day melni nga togn yalla sa borom muy gëna woyef nga togn jamam deug bam togn gi du ko wañi dara te boy lalé jamam rek lal nga lu cher ci mom su ko defé nak kon ñun ñep war nañu dello ci wat teggini yi nga xamni moy tax suñu jaamu yalla yeek ma degg ci sa mbokuma serigne mansour si bo sayyid cheikh ahmed tidiane si maktoum muni ma aziz gis nga magni bu jekkon bo ñewé nek gan fiñu lay natte xam ndax jukko ngi ci yow wala deet mané ko mun ma sa ciol lañuy ñëk xol mun am na no xamni ku ñu yar doomi solo ni ma bu ciol gi yiwe ñu déglu sa kaddu nga wax mu ne amna ko xamni fekke yar nañ ko bu addo rek kaddu go du choqué kenn mu ne bu ñu xolé ciol gi mu yiwe ñu déglu kaddu gi mu yiwe ñettel bal lañ lay natte moy dañuy fexé wax jigen ji ne ko bolel gan gi ak man ñam ñu bolel ak mom ñam gis nga lek barena ko natte ci jukko ci ciol mu jek ci kaddom jek nga bokk ak mom lek jeppiko ndax alfa mu awra lek li def ci sul adab dafa yomb moy mën ma gis nga ñatt yi bu ko mag masan setlu ci nit mu jek boko ñaané domam bu jigen mu may la boko ñaané tol mu daggal la tol boko ñaané terrain mu daggal la nga dekk ak mom ndax li nga don wax sank xam na ni ki aptna pour société bi su ko defé kon walibasu taqwa dhalika khair gi dañuy fexé ba liñuy defal yalla mu bañ yem ci biti gi rek mais na dem ba ci biir ci xol bi lu moy tax jaamu yalla yi di yeg jëm ci yalla sunu borom fi bay tejé modi yar ak teggin yenenti bi sallallahu alayhi wasallam neena way jur bayyulul domam lu ëpp héritage bu gën mu yar ko def ci mom adab manam jukko yu rafet ñu wax ni sayyid harun rashid dafa xol ben ndaw xalé bi yiwe ci ciol yiwe ci kaddu yiwe ci doxine neena mu diko xol ba ci yag mu ni ko anta ibnu man
dom ku la juro xale bi ne ko ana ibnul adab bayina dom ku la jur mu ne ko man teggina ma jur tudul nday tudul bay tudul askan mais teggina ma jur neena mu ne ko ni'man nasabul ladhi intasabta ilayhi mu ne ko ya fi gën askan yow mi bayyi nday bayyi bay bayyi mam te am so jommi bop ba teggina jur la kon fi aduna bi tollol nga xamni nit ñi bo de xol hayawanati manam rabbi dañuy gën di nité nit ñi di gën di rabé loolu mam yeen ñepp ko sétlo da ngay gis légui tuba bi ag nañ ci jël xi nopp ci jabot diko solol mbubbu diko dekkal ci kër muy am lalam di am mbajjam am hôtel nga gis ñu jël xaj diko wutal ko jet privé yar ko ba loko sante mu def ko bolé nañu légui xaj at mous ta daawu ñu jaarotal da ngay gis golo gu ñew jégena xaj te di nelaw mais lolu ñu rocc ci ñom ba tax ñu la leen daan bolé bolé tu leen mais kenn ku ne mëna composer sa morom kon da fay wone ni hayawanati rabbi ñi ngi gën di nité mais nité ñom ñu ngi gën di rabé ki fexé ba def lolu te mom moy liggey bombu ñew tal aduna bi yépp koko xam nga ni mom rabbi nit nañ mais mom ma ngay gën di rabé tabarakallah sunu khaliqin kon liñu amon ci ay minute jeexna li imam alfa wax mam usman wax ko doyen na seuk xana nat bi dafa delu ci wat ñun rek ñu ngi sante ñepp di ndokel ñepp kenn ku ne fa nga nek ñu ngi lay ñaanal yalla li ñu fi wax yalla nañ yalla may katam jeriñoko kon mam da ngay def ñaan ñepp wax amin ñu yëkëti jotaay bi bismillah di jang fatiha ak salatu fatiha yene walé ci bërepp bi ak ñi fi nek ñepp yalla ko yalla gëna yëkëti allahumma amin أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين يا الله يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها في الدنيا وفي الآخرة ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفاتح لما أغلق إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي للإله وسيلتي ختام به نرتجي فتح المغالق فتح المغالق فتح المغالق كلها وقايتنا التجان من كل شدة والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين تبارك الله نفتلي مبوك يبني سوبة إن شاء الله 12 ب14 نجد دلال سنو مبوك بوب الحاج إدريس جوب إن شاء الله ما في ورا تيو بور ديف كونفرنس كور إن شاء الله ني جوخ نيب رانديفو صبح 12h إن شاء الله با 14h ان ديريكت إن شاء الله جيرجيف ان ديريكت إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شهر رمضان مبري جنيل يومين نقول تيوير كورجي شهر رمضان مبري جنيل yermande ngigal njot ci safara ñu umb werwe mo bari ngeneel yow mi ndokule ci weru korge shahru ramadan mo bari ngeneel te sax alquran ci weru korge ci la wacce won yalla moy jalil ndokule الله أكبر الله أكبر إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا
قال رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة يننتي يلا محمد صلى الله عليه وسلم وحنني لني نجك خول جنبي ألك يوم القيامة موي جلي الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Ya tax ci jabal lañu wa bay magi xex wax ñu genn na ñepp nak wax ci ñi do am ñoko jox wax ñu do ci le camp ci le coran bu leen genn ci le ñu sant asbiyaay sen taxaway rafet na lool ñu sant leen waye la ñu gëna goor goor ci walu googi ñu fété yeen lako yalla jaglél seen yeb sunu seen la ay asfiya di ñu jappulé ay tam lo am solo la ci ñu fexé ba ñu dégg sunu baat fexé ba ñu dégg ñu fenen ci taxaw ci walu diine ci taxaw tabaraka allah yalla yalla defal len ci jamm ngi sante di gërem wa asfiya
ñi nga xamné walu communication ñu ci doxal lu bare bare seen liggéey kat ñepp ko rafet bekk nañ ci contane sëriñ bi néna bekk na ci liggéey bi contane na ci amna lool mi ngi raw ñu bari waye xel yépp ci yeen lay dal li jëm pour dabatal ko waye xel yépp ci asfiya lay dem pour dabatal ko ci man sax ba ci mom sax amna kenn ci sama njabot amna kenn ci njabotam lele mu ne papa ndax ma tegal la bandu sangam leg mu ne ko papa ndax ma tegal la bandu sangam mu ne ko dafa am mu ne ma waaw mu ne ko waaw gis na ci ay photo serigne babacar si ak baye el hadji mansour yu yeme ah legi nak mu ngi len di denk suñu bop serigne bi neena mi ngi len di denk bop yal nañu yalla dole denko serigne bi neena yal na len yalla taxaw ni ngeen di jotale neena yeen wa asfiya yi ni ngeen di jotale li xew ci diine yalla yalla jotale lolou seen yeb yalla yalla jotale nonu seen lepp fiñu tollu soxlo nañ ko lol fiñu tollu soxla nañ ko lol te moyen yi yak mo upp yi defar te yeen bokk ngeen ci ñi defar yalla len yalla jappale yalla na jëm kanam ba li ngeen ci yotu yalla def ko asfiya tur bu reey la nak asfiya ñu ko jëlé ci safa mo jur tur mustafa te safa ñi bokk fi safa seen xaal moom lañuy tuddee tasawuf l'état d'esprit de ce qu'on appelle asfiya moy tasawuf moy safa ci arab raw na baat ni ngay déggee sell ci wolof safa raw na ko safa moy mun nga wax ne luy tubaab di wax clair et net dafa n'y a pas de tâche c'est la clarté sans aucune tâche asfiya nak tour bobu disene ñu deg mom yegguñ ci daraja bobu de asfiya moy sel laabal lu sel lu laab motax luy genn ci asfiya li fay genn yeb lu sel la lu laab la ndax dañuy jangalat tariqa bi ndax tariqa bi ñu bari ñu koy jëriño mais xamuñu su ngeen ci duggé di ngeen ci jang lu bari ay xalé yu ndaw lañu mais ñu ngi gëstu pour xam tariqa bi mag buñu gis yaakar ci yow amna lo xam ci tariqa bi mën nga leen apporter dara di lañ la ko indil kon nak su ngeen duggé ci asfiya di ngeen ci xam lu bari di ngeen ci gis lu bari gënaaw lool itam sant wa asfiya am solo lañu asfiya war nañ leen def tay it ndax ñu ngi leen di jappalé sax bu baax ndax lu baax boko dé def da ngay bëgg mu ci yalla barkel seen liggéey yalla nako yalla def asfiya bi ñepp jitu ci né dafa nit ñepp waye asfiya jitu moy sunu boss xana kuy sédd na kay mo dëkk wara sédd kay wara sédd kon na yeen ñepp yalla seen liggéey barkel waye asfiya nak mom asfiya ta ko hey on dal way lu nit sañe di xana kay ni yalla ke pulé sañ na ko kay ku ne sañ nga ëppulé jangoro bi di coronavirus mu ngi ci yenn réew yi ba ci sunu réew mi yi nak ñoy ay mandargam yaram bu tang jafé noy yi sekkat a pat put buy metti ngir muccu ci ministère bi yor wergu yaramu askan wi mo len di fatali yi le tektal di raxas loxo ak ndox ak sabu wala ngay lal alcool gel boy tissoli wala ngay sekkat nga jël mouchoir ta bo ca noppé nga def ko ci bir mbalit wala it nga lem sa loxo ci cionchu bi di moytu joxe loxo safonté akit mbolo mu bari di dajalo ngir am yeneeni leral wotel ci 800 00 50 50 do ci fay dara xibar bi ministère bi yor wirgu yaramu askan wi mo len ko baxé
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين السلام عليكم من سندوم سخنا ميمونة لو مجلون كونكور كورونيك بأمون دبي ما نيوتاي غير وقتان اك ينسي جانغورو بيدي كورونا فيروس جانغورو بي ناك خامن ني دا فاي غاوا والي دا فاي غاوا لو تباي ول كين موتاخ ماغي نيان واي جوري ñu té séni dom ci bir kër gi ba ben xalé du génn ci mbéd bi di lay ñaan aussi ñu jappalé xalé yi ñuy raxas séni loxo ak saabu ba mu sét fuñu tollu moytu li nga xamantene moy joxanté loxo moytu tamit li nga xamantene moy dajalo ma ngi ñaan sëriñ daara yi kilifa yi ak wayjur yi ñu samuñu arñu ci loranga jangoro bi di coronavirus bata xal bi mo ngi bayé ko ci jëwriñ bi ñu denk jigen ñi njabot gi ak karonge xalé yi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh man la sen dom mohammed al mujtaba jallo ku ñeek ci ñaari jongante al qur'an al karim yi amon ci tanzanie ak malaisie bëgg wax ak yeen ci li nga xamantene mo aju ci coronavirus moy fièvre bi nga xamantene mo xew ci bir aduna bi te mo ngi walaati tamit ci anam bu jéggi dayo di len ñaan yen ñepp képp ko xamantene mo ngi fi ci biir Sénégal rawati na samay morom ñu teŋku ci ndenkane yi nga xamantene ñu sétu suñu wërgu yaram ci biir dëkk mom lañ ñu jox ñu raxas suñu loxo ak saabu bayyi tamit safonté mi bayyi tamit ndajaloy ci lolu nak ñongi ñaan suñu wayjur yi ñu téxalé yépp seen biir kër ñu bañ leen bayyi ñuy genn ba kenn lu dessati ci mbéd mi te suñu borom Allah tabaarak wa ta'ala mo ngi wax ci bir alquranul karim wala tulqu bi aydikum ila at-tahluka bu len ni jemele sen bop ci lepp lo xamanteni len di lor la wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bata xal bi mo ngi baye ko ci jeewriñ bi ñu denk jigen ñi njabot gi ak karonge xale yi haaji malise jogu fama ya ba mawdo selal sunna moy donay yonende haaji malise ya ba jogu fama ya selal sunna mawdo selal sunna moy donay yonende chelo koy chekaw al haaji malise jogu fama ya ba mawdo selal sunna moy donay yonende wa wa yo gufa ma ya ba xamna ni mawdo selal sunna wa wa moy donay yonende acha lo xoy ci kaoti